salaamaaleykum mbokki auditeurs Sud FM rawatina auditeurs yu waar yi ñu leen di gërëm si seen teewaay di nuyu également suñu sponsor LBA rawatina également ñi nga xam ñoom ñooy vidéo bu bees thème bi nga xam tey ji moom nuy waxtaane ñoom tam nu wax si loo xam ne lu am solo la daal di si def sax ay alerte wane mbirum suuf solo bi mu am ak tam niñ si war def nànk-nànk ñi nga xam tam ñooy jóge bitim réew di ko agsi di ko akimo boo xam ne du noonu ñu leen di woon itam nii ngeen di def noonu nguur gi tam bàyyiwoon ko maanaam muy tam askan bi communauté bi nga xam ne ñoom tam yoon la ñu leen ci boole si loo xam ne dañ koy def muy wàllu gestion muy wàllu joxe ak lu mu mënti doon rek yooyu yëpp wan leen ni nga xam ni noonu la war demee donc loolu mu nekk lu am solo puisque artistes yi sax yëkkati nañ si seen kàddu bu baax a baax di wax suñu mbokki auditeurs yi waxtaan bi nga xam ne moom nuy bëgg waxtaan du fekkee ñoom tam dañ si bëgg bokk 88 628 98 98 mën nañ di fa wootee gaa bitim réew yi 33 841 22 33 du ma dellusee si plateau bi ñi nga xam ñooy suñu gan teew nañu Mamadou Thioune ma bàyyi la nga présenté gannaaw ban la gërëmee si sa teewaay ba pare. jërëjëf Matar maa ngi nuyu d'abord sama naataangoo yi waa Forum Civil daaw laa ngi fi Prenat may yóbbante nuyu bi ci soxna si Mariam ak taxawaayam bi mu am yëpp ñu di ko ci jaajëfal di nuyu waa Sud FM ak seen auditeurs yi. waaye di nuyu it suñu kilifa yi ñu bàyyi ca taxawaayu Tëngéej bi muy conseil notable de Lébu Alaaji Malick Ngom jiite ko nga xam ne ci wàllu Lébu gi ñuy waxee dañ ci am carte d'identité ak suuf ak géej gi ak jéeri ji ak jaww ji di nuyu aussi képp koo xam ne tey bokkoon nga ci taxawaayu ancien travailleur bët Sénégal communauté waa Kër Mousse yi ñi nga xam ne bañ nañu ku jël seen alal ci suuf si waaye jël seen alal it ci foncier marin bi ma di ko ci waxaale di ko ci laaxaale parce que dañ ko xawal peggal boor te jaaxle gi ci kaw mooy jaaxle gi ca géej ga di nuyu nag tous les sénégalais yi ci biir ak sénégalais extérieurs yi di leen jaajëfal ci takkuwaay bi ñu taxaw toppañu ba ñu am fitit nekk ci li ñuy nekk dañ ci delloo gannaaw. voilà foofu ñu ñëw si El Hadj Faye bu Indapronate El Hadj mën nga nu bàyyi la nga nuyoon teg Gare Sud FM ak mbokk auditeurs yi également. jërëjëf doyen Sall maa ngi lay nuyu. ñu lay delloo nuyu sama naataango yi. suñu nijaay Diop Thioune nga xam ne dañuy am chaque fois mbégte bokk ak moom plateau wala bokk ak moom jotaay ndax vraiment engagement bi mu am ci li nga xamante ne moom mooy développement réew mi ak thématique yi nga xamante ne moom la ñu porté. di nuyu aussi sama xarit Daouda nga xamante ne moom tamit la dernière fois daje woon nañ fi vraiment mu baax ñu xam-xam bu yaatu tamit ci wàllu suuf di sant di gërëm vraiment waa Sud FM ci invitation bi di nuyu nag suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk ci kaw gi waa monde rural bi nga xam ne bu ñuy wax suuf di wax mbay wax sàmm wax lépp ñoom vraiment ñooma donc maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di joxe vraiment nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy éditeurs yi Sud FM jërëjëf. voilà Daouda Diop yaa ngi rek Forum Civil amee loo xam ne dafa jublu si wàllu gouvernance foncière ñu lay bàyyi également nga nuyoon teg Gare Sud FM yi ak également suñu auditeurs yi. merci beaucoup doyen. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ñi ngi am mbégte di toogaat fii tey. jàkkaarloo ak suñu naataangoo yi doyen Thioune di am mbégte toujours di bokk ak moom plateau bi ak suñu xarit Faye di am mbégte ci ñoom di toogaat ak ñoom fii tey di nuyu waa Forum Civil yëpp xam naa boo ma ko mayee ma profité walla ci ginnaaw bi nga xamante ni mooy samedi ak dimanche bi passé ci dimanche bi plus précisément ci lañ doon renouveler waat instance Forum Civil yàlla def Birahim Seck ñu reconduiraat ko parce que bu ñu fi ñëwee tey moo ñu yebal di suñu jëwrin kon bu ñu ko reconduiraatee ci loolu dina baax bu ñu ko fekkee ñu jaajëfal waa Forum Civil yëpp yi nga xamante ni aussi ñoo nekkoon ci liggéey boobu ak fépp fu ñu nekk di ñu déglu ak bépp sénégalais bu nga xamante ni yaa ngi déglu di jàpp ni liñ fi war a waxtaane lu am solo la dinañ ci jéem a indi ci suñu contribution ci suñu xam-xam bu néew bariwul fàttaliwaat rek ni suñu mbokk ñi nekk ci kaw gi comme ni mu ko waxee ñun gone kaw lañu guddi li ñuy wax dañuy ñibbiwaat ca kaw ga doomi baykat lañu xëy na yàlla def ñu nekk fii tey mën a toog ci plateau di wax rek kon yàlla ñu yàlla defal li ñuy wut ci émission bi mu amal njariñ sénégalais yi wasalaam. voilà ñun tam suñu wàllu bopp Sud FM ñuy ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñooy Forum Civil
surtout si li nga xam ne dañu falaat Birahim Seck Forum Civil ñoom yàgg na nekk sunu partenaire avant Mouhamadou Mbodj d'abord daawoon nañ di saafonte di fa dem fréquemment reportage maa ngi fàttaliku Mouhamadou Mbodj bi ñu ko dee installé temps bi muy remplacé maître Adama Gueye jour boobu sax man maa demoon reportage mu doon ndeysaan ku baax lewaat am tam maîtrise ay dossiers bon àndoon ak ñun bu baax a baax vraiment lu mu daan def toujours dañ fay taxaw te tam fii këram la woon def na daan fréquenté et cetera mais noonu quoi nu koy ñaanal moom tam yàlla na suuf sedd si kawam ak ñi nga xam ne ñoom la fekk foofu yëpp yàlla xari leen àjjana. Birahim tam moom jëlewaat moom tam ko fréquent la vraiment sur le terrain ko actif la partout foo dem da nga fay dayante ak moom muy Mbour un peu partout les point chaud fu nekk maa ngi fa ngeen di dégg kàddoom la pêche également partout léegi gis ngeen lu mu gën a intégré le monde rural même ñi nga xam ay baykat noonu yooyu yëpp tout ça yooyu ñëpp si seen liggéey nan bokk mais bon avant bu njëkk ba yëpp rek dañ koy woccoon dans le cadre urbain topp kiwu Dakar yi mais non doo xoolee bu baax a baax sax kaw ga moo gën saf sàpp ndax lii di pêche lii di agriculture élevage ak avec vol de bétail ak yooyu yëpp tout ça bon mérité na vraiment am du fekk société civile bi également di leen xool bu baax a baax di fësal seen ay métit parce que ñoom ñëpp ay sénégalais nañu quoi Sénégal du Dakar rek d'ailleurs Dakar sax defe naa léegi moom ni mu mel ak ni mu feese kenn bëggatu fi sax fanaan waaye on est obligé donc damay dara des ak Daouda Diop bu Forum Civil Daouda gis nga démb amoon na benn mbir mu am importance avec tribunaux yi bi ñu doon defaat seen grand tri des tribunaux et cetera thème bi ñu indi woon moo doon li nga xam ni mooy mbirum suuf si ñu taxawal ko am na ay waxtaan yu ñu sa def waaye bala ñuy ñëwaat si waxtaan boobu dañu bëggoon rek nga campé nu tout simplement loi bi nga xam ni démb ñu bare wax nañ si ay borom tam xalaat yu bare muy ay intellectuels yeeg muy ñi nekk si kaw geeg muy ñi koy jëfandikoo ku ñëpp mbedd mi sax dégg nga ay kii yu ñu si def nit ñi indi si seen xalaat bëggoon na rek nga dellusiwaat li ñuy wax domaine national ak loi 64 pour suñu auditeurs yi ñuy déglu nga xamalaat nu loolu mooy lan d'abord. waaw merci beaucoup doyen ci laaj bi comme ni ñu koy waxee rek xam nga loi sur le domaine national dañu waxoon ni moom mooy loi bi nga xamante ni maanaam suufu Sénégal lu ci gën a bëri lool sax loi bii di domaine national moom moo ko tënk ñetti façon suuf la ñu am waxoon ko fi mooy li nga xamante ni ci loi domaine national la tënku ak li nga xamante ni ci domaine de l'État la tënku ak ci li nga xamante ni nit ñi ci seen bopp ñoo ko moomal seen bopp mu nekk ay titres fonciers naam ci biir domaine de l'État sax am na loo xamante ni ay titres fonciers état la mais nañu jàpp ñetti catégorie yooyu rek démb waxtaan bi ci gën a am solo sur la loi sur le domaine national la woon ñu jël ko ci Sénégal ci 1964 maanaam bi ñu moomee suñu bopp ba mu teg ñeenti at ci la Sénégal jël ab dogal daal def benn xët wàccee ab dogal ni ñun kat sunu suuf nii ak nii ak nii ak nii la ñu bëgg ñu yore ko ci jamono boobu waxoon naa fi nii booba Sénégal daanaka nit ñi bari wuñu woon tey population bi na mu toll woon bu double bu triplé wul it xam naa ni doublé na kon donc moo waxoon fi ni suuf si moom bëgg-bëgg yi day yokku suuf si di wàññeeku waaye nag wax dëgg fa yàlla fekk nit yi ñi ngi yokk bëgg-bëgg yi ci suuf si di yokk suuf si yokkuwul day wàññeeku faaw jafe-jafe am loi sur le domaine national nag li mu tënkoon ci de façon très rapide rek dafa waxoon ñetti catégorie suuf la tegoon ci biir suufu domaine national mu dindi ko ñetti catégorie muy li ñuy wax suuf domaine zone des terroirs zone urbaine zone classée ak zone pionnière zone urbaine moom mooy suufu domaine national yi nga xamante ni dafa nekkoon ci li ñu doon wax dëkku taax yi ci jamono boobu ñu doon ay commune ndax dafa xaw a changé tuuti parce que réforme acte 3 bi mu ñëwee dafa def communalisation intégrale mais nañ ko tënkee ci wolof mooy suuf yi nekk ci dëkku taax yi ñu jàpp ni loolu lañ doon wax domaine national zone urbaine suuf yeneen yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci li nga xamante ni domaine national la ba tey di zone classée mooy li ñuy wax ay forêt classée ay parc ak yeneen yu xeetoo lool beneen bi ki toppoon ñu koy wax ay zone pionnière muy suufu domaine national yoo xamante ni état dafa defoon ay aménagement teg ci ay zones yu yaatoo yaatu mébatoon ci def ci ay li nga xamante ni moom mooy ay projet ak ay programme ñu mënoon ci jël bu mel ni delta du fleuve Sénégal ak le projet de la SAED beneen bi ci gën a rëy nag gënoon ci yaatu ci domaine national moom li ñuy wax zone de terroir te foofu la problème yépp nekk li ñuy wax zone de terroir mooy suufu domaine national yi nga xamante ni dafa nekkoon ci li ñuy wax dëkku kaw yi maanaam dëkk yi ci kaw yi boo ko xoolee daanaka ci zone de terroir presque plus de 80% des terres du domaine national ci zone de terroir yi la nekkoon suuf yooyu nag bi ñu ko jëlee dañu ni
communauté rurale yi ci jamono boobu noonu ñoom lañ ko dénk ñu war ci di jël di ko jox askan wi ñu ciy jëfandikoo suuf yooyu li mu tënk mu leer mu ñu ni du suuf soo xamante ni kenn mënu ko jaay kenn mënu ko louer kenn mënu ko abale kenn mënu ci def lu dul nga soxla laaj ñu jox la nga jëfandikoo lu méngoo ak la taxoon nga laaj ko muy délibération la conseil municipal yi defal wala conseil rural à l'époque maintenant c'est le conseil municipal avec la communalisation intégrale bu ñu la defalee délibération nag la taxoon bu dee dañu da nga ne suuf sa da nga ciy bay mënoo cee def leneen lu dul bay bu dee da nga ni woon partie bi ñu la jox da nga ciy def yarub ginaar maanaam poulailler mënoo cee def lu dul loolu ñu ni woon aussi suuf yooyu noonu ñi koy yelloo ñi ñu koy jox mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkk ca dëkku kaw yooyu gis nga léegi comme yow yaa ko wax ci début bi ak li ñuy wax agro business xam nga phénomène boobu amul woon beneen condition bi ñu ci tegoon ñu ni na nga am capacité de mise en valeur maanaam yow ak sa njaboot na ngeen am doole mën-mën pour mën a jëfandikoo suuf yooyu bu dee bay nga laajoon yow ak sa njaboot ngeen mën a bay lu toll ni lim boobu ngeen laajoon bu dee leneen nga ko ci defoon it yow ak sa njaboot ngeen am capacité pour mën a def loolu noonu problème bi ci am mooy dañu ni woon xam nga bu ñu nee la capacité de mise en valeur loi bi dafa ni woon préfet yi ca jamono boobu ak sous préfet yi kenn ku ci nekk fa nga nekk na nga déterminer lan mooy mise en valeur maanaam lan ak lan la nit mën a def ñu jàpp ne lii mooy mise en valeur ba fii ñuy wax ak yow suñu jonne yàlla yi tey amul benn arrêté bu sous préfet yooyu wala préfet yooyu du mooy préfet yooyu jëloon ci jamono boobu kon suñ lay jox ni la da ngay am capacité de mise en valeur xamuñu lan mooy mise en valeur soo amee tamit insuffisance de mise en valeur loi bi dafa wax ne dañoo war a jël suuf soos noonu te xamuñu ba tey lan mooy mise en valeur vous voyez que ni ça pose un réel problème beneen bi ci topp moom mooy suuf yooyu yoon dafa ni lépp luñ la ci jox mënuloo koo béral tant que ni du représentant de l'État dafa def approbation maanaam préfet wala sous préfet du ma ñëw ci gouverneur parce que waxoon naa fi nii président de la république décret bi mu jël ni gouverneur yi dañu mën a am bu tee li ñuy la jox mat na 50 hectares dañu am pouvoir de contrôle ñun dañu jàpp ne loolu noonu ça va à dafa dem juuyoo ak li nga xamante ni moom la code des collectivités territoriales wax parce que daf ni pour les actes des communes ki nga xamante ni ñoo ko mën a contrôler mooy le préfet wala li nga xamante ni moom mooy le sous-préfet kon une loi ab décret mënul ñëw jox pouvoir de contrôle ki nga xamante ni mooy gouverneur bu ñëwee day nekk en porte-à-faux avec li nga xamante ni moom la loi bi santaane kon ci wàllu décor loi sur le domaine national loolu la tënkoon ca jeextal ga dañu woon ña yoroon suuf jamono boobu dañoo waroon dem ñu wuti ji ay këyit maanaam dem ñu defal leen délibération ñu am ay këyit pour que suuf yooyu ñu continuer woon yor ñu yor ko ñi amul woon aussi après ñu dem en fonction des conditions yi nga xamante ni loi bi tegoon na ko ñu dem wuti këyit mais dañuy gis ni suñu maam yi dañoo masoon a réfractaire bañ parce que dañu jàpp ni suuf yi ñoom bu ñu ko yoree seen maam lañ ko donnoo mbirum donnoo la kon ñu gis ni booba ba léegi te problème principal yi li ko indi mooy loolu mooy loi bi dafa ñëw nekk en conflit ak gestion coutumière maanaam suñu maam yi dañ doon gérer tey koo fi dem danaa la sama suufu maam depuis la loi 64 suufu maam dafa jeex pour ñu ñuy dégg ñëpp ñu xam ko loi bi ba mu ñëwee ba léegi sama suufu maam moo jeex ci Sénégal li nga yor yaa ko yor tant que yaa ngi ci nekk nag soxla wuñ ko dañuy jàpp ni yaa ko yor mais da ngaa war a dem nga wuti ci këyit bu dee suufu domaine national nga wut délibération ci commune bi nga dëkk mais suufu maam moom loi sur le domaine national de la loi 64 46 daf ko dàq. mais suufu maam boobu lan moo tax ñi nga xam ni ñoo amee suufu maam bi demul woon comme li nga ko waxee léegi daal dem wuti këyit léegi ñu nekk loo xam ni léegi am na këyit bi wane ni kii suuf bi jox na leen ko pour liggéey wala seen suuf la. facteurs yu bari dina ko expliquer bi ci njëkk mooy sociologie la maanaam nit ñi ko wax ni ma la ko waxee sànq dañoo jàppoon ni ñoom suuf yu nga xamante ni ñoom seen maam ñoo ko goroon parce que xëy na ñëwuñu ci naka la nit doon amee suuf mais sa maam moo goroon foofu noonu ñëw dëkk fa mu doon ab dédd boo xamante ni maanaam dafa fattoon rak kenn ñi ma fa woon a dugg fii daa amoon ne gaynde fii am ay bukki sa maam ñëw xàll ko gor ko ba mu yaatu mu dëkk fa di fa bay nekk fa di fa toog nga xëy ni ko da ngay wut këyit foofu parce que loolu moomoo ko sociologiquement ñooñu xam nga boo dee nit koo xamante ni xëy na jàngi woon na école xam na lan la këyit googu jariñ dina dem wuti ko mais koo xamante ni demul woon école ci jamono jooju te rajo yi ak kii ni mu mel ni melu ni woon ñooñu dañu bañoon loolu le deuxième facteur moom moo nekkoon gannaaw bi nga xamante ni dañu def loolu noonu bi ci toppoon mooy suñu maam yi dañu jàpp ni ñoom gannaaw bi ñu moomee suuf yooyu noonu loi mënul ñëw soppar ñi loolu nga xamante ni ñoom loolu lañ moom mais loi bi daa war a ñëw confirmer ñoom li ñu moom mais duñu delluwaat di dem di ko wuti beneen bi ci topp mooy pour nga amoon ko faaw ñu ci baree bari nga demoon ci yenn yu sori yi rajo yi néew fi woon noonu ba mën koo béral te loi bi dafa ne woon gannaaw bi ñu ko joxee nit ñi amoon ngeen diirub ñaari at yooyu su jàllee te demuloo yow nga dem maanaam wuti këyit ci suuf yooyu nga xamante ni yaa ko yor da ngay jàpp ne suuf yooyu noonu mi ngi ci biir domaine national da nga faa nekk nii rek mais amu fa benn këyit yow ak man mi daanaka ñoo fa yem
lenn nga fa ëppalee mais loi parce que loi bi daf ko defoon benn verrou ni ki nekk ca suuf sa même bu amul këyit di ci jëfandiku kooku moom moo ca am privilège tant que man cay nekk di ci jëfandiku. voilà defe naa leer na El Hadj Faye may fàttali yow tam yaa ngi nekk Indapronat bon duñ delluwaatee toujours si wàllu suuf yooyu ñi nga xam ni par exemple dem la woon maire yi wala communauté rurale ñu defal leen seen kayit te suuf yooyu nuy wane ni seen maam yi ñoom ñoo ko moomoon ak yu demee noonu mais du fekk moom dañ doon xool si affaire maam bon suuf du doo defe naa ko dina ñàkk bu metti de. jërëjëf doyen Sall ma dellu rek ndokkeel information bi Daouda wax sànq suñu grand Birahim la tudd de. voilà Daouda non suñu patron Birahim Seck voilà waaw mi nga xam moom la ñu renouveler di ko ndokkeel di ko ñaanal yenn bi woyof si moom parce que li muy def si réew mi am na solo trop Forum Civil moom vraiment acteur bu am solo la. pour ñëwaat ci question bi c'est vrai que loi domaine national bi ak domaine national bi ci boppam jafe-jafe yi ci nekk dafa bari parce que Daouda wax na fi sànq bañ koy nas déjà rajo bariwul. nit ñi amuñu information voilà loolu bokk na ci benn yi nga xamante ne peut-être xëy na frein la. beneen bi mooy problème boo xamante ne sax dafa weesu loi domaine national mais daf ñu tënk ci yu bari mooy làkk bi nga xamante ne moom la ñu yor di ci tënk suñu loi yi wuute trop ak li nga xamante ne moom la ñu bari ci sénégalais yi xam. Sénégal mooy réew moo xamante ne mën nga fi nekk ñu àtte la tëj la ci làkk boo xam ne déggoo ko xamoo ko muy tubaab bi bu fekkente ne nit ñi fi nekk. jànguñu jàng boo xamante ne mën na leen permettre ñu mën a comprendre li nga xamante ne moom mooy loi bi ñu mën leen ko faram-fàccal déjà que loi bi dafa compliqué Daouda mën na ko confirmer am na sax xëy na ay juristes yoo xam ne meluñu ni moom parce que ay juristes yu nekk sax jàng droit pour ñu comprendre loi bi déjà dafa compliqué. rawatina nag koo xamante ne mu ngi mel ni sama maam ba dëkk Jaxaw xamul jàngul loolu day compliqué ci moom mu nekk fi def ay demandes di déposer ak di am leen beneen problème bi nga xamante ne aussi mën nañ ko wax. mooy tey dañu defar benn loi créer benn jumtukaay boo xamante ne maanaam benn kuréel goo xamante ne moom moo war di joxe kayit yi te loi ba moom moo jiitu jumtukaay ba maanaam ci loi bi dañu wax ne que communauté rurale yi moom mooy joxe kayit n'est-ce pas. kayit ban. kayit bi nga xam moom mooy délibération. d'accord kayit boobu noonu tey loi bi ñu ngi ko samp 1964. communauté rurale mu ngi commencé en 1972 donc maanaam toog nañ lu tolloog à peu près ay juróom-benn jàpp juróom-ñaari at yoo xamante ne nit ñi même ku bëgg a këyit mënoo ko am. ah mais nit ñi donc naka lañ daan def. justement loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne tey bu ñu càmbar loi bi. parce que càmbar bi ñuy càmbar loi bi xëy na dañ ci ñëw ci kanam. am na loo xamante ne xëy na ay problèmes yu nekk ci loi bi loo xam dañ ko war a changer. mais leneen li ay problème la yoo xamante ne c'est plus institutionnel maanaam dafa wër li nga xamante ne moom moo waroon gunge application loi bi parce que loi boo appliqué wul wala loi boo xamante ne da nga am jafe-jafe pour appliquer ko dina jafe trop nga taxé ko ne loi bu baaxul la wala loi bu kiiwul la te loi bi lu ci bëri dañ ko appliqué wul moo tax mënuñu natt ba xam carrément avantage yi mu am parce que tey boo nee nit ki da ngay dem nga wuti kayit parce que comme ni mu ko waxee dañu wax ne que ñi nekk ci suufu domaine national à partir de 1964 mën nañu continuer di utiliser seen suuf mais am nañu obligation dem approché wu ci communauté rurale à l'époque pour mën a am kayit boobu alors que communauté rurale ñu ngi ko commencé sanc 1972 ak région de Thiès bi Fandène et cetera processus mu ngi terminé en 1981 foog naa pendant tout ce temps donc nit ñi mënuñu wut kayit boobu boole si li ma wax sànq amuñu information bi et cetera donc loolu yëpp bokk na si li nga xamante ne moom moo tax nit ñaa ngi toog seen suuf di ko exploiter gisuñu si benn problème gisuñu aussi obligation pour dem wuti ko ñu si bëri looloo tax tey ñu continuer ci domaine bi ñu nekk nii ak continuer si ñàkk xam boobu ñu nekk. voilà li ma lay laaj ñooñu nga xam ñoo amoon suuf si comme ni nga xam ne continuer ba tey jii. toog parce que information yu doy mais est-ce que dans le temps là. bi ñuy indi ay kii yu bees yooyu ñooñu boole woon na leen si waxtaan par exemple woo leen toog waxtaan ak ñoom xamal leen lii xam leen laa. waaw xam nga boobu nag peut-être xëy na.
information bi demewul ni mu demee daawul gaa daw mais voilà participation bi aussi xëy na du bari voilà lu néew lay doon parce que déjà comme li ma wax wala yenn saa ñu jox ko chef de village rek mu téye ko sax wax si tuuti téye ko beeg yooyu noonu yëpp doonoon na ay contraintes yoo xamante ne administration bi à l'époque aussi par rapport ak moyens yi mën a am ba mën a déployer ba mën a faciliter loolu xëy na loolu yëpp nekkoon na ay jafe-jafe mais ak lu mën ci am nit ñi moom même ñi nga xamante ne dañu doon suuf continuer di ko jëfandikoo ba léegi ba fi may wax nii tey am nañ possibilité boobu pour dem def li ñuy wax régularisation maanaam demaat ci commune bi jox leen suuf jox leen këyit ci suuf soosu. waaw mbaa dundee bi daan fa fekkaat suuf. ñoom ñoo non mooy ñi nga xam ñoom ñoo nekk. ndax temps am na ay ñoo xam ne dañ taxaw ñu daal di ñëw. waaw foqat seen suuf wala leen moom loo ko ñoom du nekk fay da xaru de. effectivement mais ñi nga xam ne ñu ngi toog ci seen suuf laa wax. oui ñu ngi nekk di ko exploité. waaw bon ñooñu laa wax ne ñooñu ba léegi am nañ possibilité boobu dem au niveau des communes donte nag ci communes yi vraiment am na jafe-jafe trop pour ñu am këyit. mais quand même il y a toujours cette possibilité boo xam ne loi bi offrir na ko pour que nit ki nga xamante ne mu ngi nekk ci suufam mu mën a dem pour wut këyit pour mën ko am. dana ko am facilement du accès sama suuf. facilement non facilement moom non man dama. yan contrainte moo si mën am. waaw man dama am ay projets yu bari yoo xamante ne dama ko accompagner ay communautés. justement de sécurisation foncière. pour ñu mën leen a jox ay këyit ci li nga xamante ne moom mooy seen suuf. première affaire bi mooy waroon njëkk a jël en charge moo nekkoon fexe ba nit ñi déposer parce que quand même. ñu bëri comme ni ma ko waxee sànq xamuñu sax ni ñuy bindee demande. donc ci projet bi dama fexe ba fexal leen defal leen ay formulaires yu xaw a simple yoo xam ne ay croix rek la ñuy def. ci type d'usage bi bu dee habitat bu dee mbay la wala bu dee nangam nga def ab ko ay croix lu simple. ma fexe ba am ay animateurs fonciers yoo xamante ne ñoom ñooy dox ci gox-goxaan yi di yombalal nit ñi lecture document boobu pour képp koo xamante ne bëgg nga am régularisation nga def ko donc bi ma ko defee tey. commune bu nekk am naa fa lu ëpp ay 200 wala 300 demandes mais bés bu ñu ñëwee ba mu desul dara lu dul délibération foofu moom vraiment damay am ay jafe-jafe yu dul jeex damay pare sax man parce que ci projet bi dañ koy prévoir xaalis boo xam dañuy naan xaalis bi pour délibération la parce que yenn saa yi contrainte boobu lañ lay wax dañ la naan conseil municipal bi amul lu mu convoqué conseil yi parce que il faut mu jox leen paas jox leen añ ma ne leen. loolu noonu ci projet bi parce que bu ñuy démarrer projet bi dañuy toog ak maire bi waxtaan ak moom ba mu d'accord mais bés bu ñu defee processus bi ba mu jeex vraiment bu ñu ñëwee pour délibération bi foofu moom day am ay jafe-jafe yu dul jeex yenn saa yi ñuy wax aussi ay frais yoo xamante ne vraiment loi bi waxu ko ay frais de déplacement commission domaniale ak ay lan la ci commune bi di am ak ay yu mel noonu. yoo xamante ne bon vraiment mënuñu ko comprendre. je comprends kenn mënu ko comprendre léegi li ma bëggoon laaj waaw mais commune bi moom liggéeyam lan la bokk du fekkee moom ñi nga xam ne dañuy ñëw sax pour faciliter affaire bi dafa leen di wan ni yéen lu war jox ay frais wala yu demee noonu. donc moom cëram par rapport ak population yi nga xam ne dañu bëgg régulariser bon lan la. man je comprends pas commune yi bon lan mooy seen liggéey. justement parce que foofu moom foog naa ni des nañu gën a liggéeyaat ak communes yi. gën a waxtaanaat ak ñoom ba ñu gën a xam seen rôle parce que justement ñun dañ leen di dimbale ak ñoom ñu def li nga xam mooy seen wareef. mais yéen da ngeen yaakaar ni commune yi ñoom xamuñ seen rôle. bon dama ko waxee noonu rek xam naa Daouda bu jëlee kàddu moom dina gën a leeral li ma xamante ne moom. laa bëgg a wax je pense que sax commune yi yéen ñoo leen waroon dimbale. yéen ngeen dimbale ñi mais pas yéen ngeen di dimbale commune yi. exactement heureusement nag du ñëpp wax dëgg fa yàlla fii may wax ak yow nii tey. am na ay commune bu mel ni Ndoga Babacar mu ngi nekk ci zone Tambacounda bi maire ba fa nekk wax dëgg fa yàlla bi ñu defee tout le processus moom sax d'ailleurs dafa impliqué wu ci processus bi fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a soxla ay kayit yëpp vraiment mu impliqué wu ba ñi nga xamante ne moom la ñu war a defee processus ñu def ko boo demee commune bu mel ni Ndiop commune bu mel ni Guédé village et cetera mais ay commune la yoo xamante ne maire ya fa nekk d'abord vraiment c'est des maires yoo xamante ne am nañ engagement bi xam nañ xëy na li nga xamante moom lañ ki mais surtout ñëw nañ pour dimbali askan wi ci li nga xamante ne moom mooy faciliter loolu nga xam moom mooy seen liggéey ndax ñoom seen liggéey ci wàllu suuf dafa leer daaw da wax na ko sànq liñ ci am mooy ku bëgg këyit ñu jox la ne la yow affecté nañ la pour nga mën a jëfandikoo bés boo demee ba jëfandikoo too bu ñu la defee avertissement ba xam ne yow jëfandikoo too ñu nanguwaat ko ci yow jox ko keneen mooy affectation désaffectation ak réaffectation population boobu rek lañ ci am donc suuf si du seen moomeel suuf si du loo xamante ne ñoom dañ ko doon wala dañ ko moom ba bën si def loo xam ne ki nga xam ne nag wax dëgg fa yàlla moom mu ngi ci suuf si
di ko bay ay maamam donn ko ba nga xamante ne tey bëgg na ci kayit wax dëgg fa yàlla foofu moom ñu ngi ciy def appel vraiment maire yi pour ñu gën a yombal mbir moom xëy na nag beneen contrainte bi nga xam moom laa ci gisoon mooy type de droit bi ñuy joxe parce que am na ci ñoo xamante ne tey même famille bi ci boppam day fay am problème ndax tey bu ñu demee dañuy naan l'affectation est individuelle soit à une personne physique wala à une personne morale maanaam personne physique mooy nit kott ni ngeen comme man ak wala yow personne morale mooy entreprise wala GIE wala yu mel noonu comme famille yi ñoom amuñu habitude di am ay entreprise wala ay GIE donc personne physique bi rek moom mooy des. mais exploitation familiale donc kenn considéré wu ko comme. loolu dinañ ci ñëw foog naa mooy suñuy proposition yi nga xamante ne ñun en tout cas ci cadre de réflexion et d'action sur le foncier. bi ñuy def processus de réforme foncière bi bokk na ci li ñu proposé pour ñu reconnaître exploitation agricole familiale bi comme étant une personne morale nga xam di nga mën a def affectation bi ci biir exploitation bi pour mën a sécuriser suuf si parce que bés boo ko defee ci turu benn nit. am na risque pour nit kooku am lu mu ci def ak yu mel noonu. alors que affaire héritage ak effectivement alors que esprit loi bi sax nga xamante ne gestion collective ak yu mel noonu ak ñàkk jaay bekk yooyu li ko gën a mën a protéger mooy ñu dem ci vraiment sécuriser exploitation bi maanaam bay kuréel bi famille bi ak ñi nga xam ñoom ñoo cay bay yépp nga xamante ne képp ku bayatul nga bàyyi fa suuf si baykat ak ñi nga xam ñoom ñooy bay mais day am famille yoo xamante ne tey bu ñu waree dem ba war a def délibération ñu ne bon suuf si il faut ñu def ko ci turu benn nit famille day xaw a diviser wu ndaxte dañuy naan bon bu ñu ko defee ci turu oui effectivement ëllëg ay doomam dañuy jàpp c'est vrai moom alors que et cetera loolu tamit bokk na ci li nga xam ne ay limite la ci loi bi ak limite la ci processus bi en tout cas yoo xamante ne ñu def nañ ci ay propositions pour ñu xaw a reconnaître un peu famille bi wala exploitation familiale bi nga xamante ne dañu ko mën def ci turam bokk na ci daal ci ay limites yu mel noonu yoo xamante ne tey moom la ñuy jànkoonteel bu ñuy gunge baykat yi ak ñi nga xam ñoom ñooy jëfandikoo suuf si pour ñu am ay kayit mais quand même c'est des limites yoo xam ne ñu ngi ci discuter ak maire yi gën leen ci conscientiser gën leen ci sensibiliser pour que véritablement ñu mën a dépasser limites yooyu pour baykat yi mën a am seen kayit. voilà on a compris li nga développé ci ay contraintes ak yooyu baax na Mamadou Thioune également si wàllu contrainte yi toujours ñu nekk ak mbirum suuf beeg joxe beeg lan moo sa xalaat tey jii ak li nga gisoon tey jii léegi dañuy barasiku nu dugg démb si wàllu résultat yi ñu doon wax ak si mbirum suuf seeg yooyu. merci Matar jërëjëf dama yaakaar man suma kàddu day xaw a juyoo parce que bi la daaw day expliquer léegi zonage suuf si ak loi bi tax ñu war ci wax ñoom ci fi ñu waxee mu ngi lay waxal li nga xamee ne génn nañ man sama historique di sama dëgg di soo xamee man ci turu ñi may waxal tey muy communauté Lébu gi mënuñoo passé jam ñaajo bu ñu ko passé rek jommi ñun mënuñoo passé jande bu ñu passé tiit mënuñoo dem faneen foofu lañ yem parce que Cap Vert lañ bokk ñun sunuy suuf yi ngay wax nii tey ñun ci Cap Vert bu ñu koy gëfee nii ci même urbain ñun dañu am carte d'identité avant indépendance Sénégal muy dañu am ay titre foncier am ay kayit yu ñu inscrire ngoon du Senghor mooy ñëw créer loi 64 am jàll mu te mu wëlbati ko te la mu waxoon c'est très clair hein sont considérés domaine national pour compter de cette date les terres non inscrites au registre des fonciers hypothécaires noonu la ko génnee ne ici ça veut dire que donner la conditionnalité de lieu et de forme joxoñ ne li ko dalee fii génn ci biti ñun Cap Vert dañu am suñu suuf même bu ñu jéemee hypothéqué moo xam ku ko fekkee waaye kooku dugal na ci boppam déglu ma wax ci benn cas si li ñu wax ni tey jii est-ce que xam nga ne le TF20 le TF31 32 25 45 47 ci suufi tunde gii ci Ndakaaru gi laa waxagul pour le moment yëgguma Tëngéej ba ñu koy def ñoom ña ko fekke woon di ko àbb ñoom tubaab yi dañu waxoon ne ñoom convention de volontaire lañ def ñu mën a abal leen bu ñu paree delloo ko c'est Alpha Diol d'accord signé leen bañul waaye leneen li nga xam ne moo gën a wér mooy que sunu maam yi demoon ci identité nationale française dem France guerre yi ñibbi siwaat ak ñoom ba ñuy dem kayit bi leen jox ne am nañ carte d'identité tubaab moo leen jox ne ñoom moom seen foncier bi ñu yor depuis la convention du 23 juin 1905 ñu ñibbisee toog ba 1932 di ñu gën a andil ay déclaration de propriété ñun ñu def ko suñu néegu ndey créer les certificats administratifs à partir des héritiers de 1940 c'est en 52 la ñu commencé am les certificats administratifs mais ñoom Senghor ñi fi ñëwoon booba tànk tubaab la ñuy uyoo ko sénégalais tey ñun waa Cap Vert est-ce que mën nañu bokk ci définition bi non
te ma wax la benn mbir suñu songee ñu utaat historique génne suñu këyit ñun Cap-Vert dañu am droit laaj suñu indépendance autonome comme Monaco ou comme keneen kuy laaj indépendance non dama bëgg mu leer. waaw leer na non dama bëgg mu leer ma ne wax jëy jëm ca loi domaniale domaine national du ma ci wax xam nga nan lay wax. le titre foncier du Cap-Vert nga xam ne lébu yee ko moom sunuy maam moom ko bind ko ci livre foncier yi booy seet sunuy këyit mu nga ca archive Europe ca Strasbourg nekk archive ca France ñu dencal ñu ko ca mairie Nantes bu lee waa Tëngéej. loi 64 nag bi mu ñëwee lu mu wax si loolu. loi 64 bi li ma la expliqué sax dégguloo ko. dégg naa kañ. la ñu déclaré wul woon te waxul ak ñun loi 64 waxul ak ñun. tey jii bu ma la toppee ñu génnee l'historique de Daagu Daan nañ dem tous ñu génne le historique gu Daagu Daan te 1964 ba ñuy defar Kabir bu mu nekk maire génne leen historique bi ngeen xool dafa am yoo xam ne ay propriété privée libu yi ñoo ko moom. c'est comme le cas de Jaxaay bi nga gis tey le cas de 1451 bi nga gis le cas de 1512 xam nga Matar lu am est-ce que Macky Sall dimbali nañ ko ci suuf si ñu tiim te ñi ko bëgg a rey bokk ci domaine créer ay société fictive di jaay ay société suufi jàmbur créer ay papiers yi ngeen di laaj ay agent ñoo koy créer ut ay nit mbuboo leen di sàcc suuf si di ko jaay l'ennemi numéro 1 du foncier sénégalais Mamour Diallo l'ennemi numéro 1 du foncier ki ñuy ngemb muy politique tey li ma jaaxal mooy ñi sàcc suuf yëpp dañu leen ngemb pour ñu dem politique yi de blanchir seen i koppar mu mel ni amuñu inquiétude ci loolu le deuxième point bi ma la expliqué mooy suuf si nga xamee ne tey ñun wax nañ ko ci Cap-Vert ba ñu si dem ak moom tribunal xam nga lu tax sunuy suuf kayit yi ko moomeel ka ñu moom ko doon tey Sénégal lañu comme tout le monde du bëgg Senghor la mu doon tànte mu mooy te amu ko moom la gars yi yombal tubaab yi tey bu ñu la jox ay suuf te ñun dañ ko bañ. tubaab yi yan ngay wax ay agro business bi ngay wax wala lan. agro business bi ngay wax tey jii. du tubaab yi rek de. waaw moom kay xam nga lu tax sooy demee tey xàllu jula ca Njaxeraat suufi xëri jéen le 2314 bët Sénégal jëm teeni maa liggéey ñu ngi ko jox fil-fili mais délibération bi ko jox du délibération commune de Diamniadio nawu ca c'est la commune de Mbambilor moo ko délibéré Mamour Diallo defar ay nikaat tey zone boobu yëpp ay marabout ay homme d'affaires ku nekk yaa ngi sa këyit di jaayee hectare bu nekk 50 millions moo tax coow dana fa am que dana fa amaat que dañuy teg suñu bekken bii nag beneen bi ki des ma wax la ko. ah mais xeex boobu jeex na non dañ koy xalaat ba tey. da nga déglu ma expliqué la. boo ko jeexalee fii ci Sud FM yow bëggoo jàmm. Matar xam nga li am tey waxuñu la ko mooy lan. waaw. gis nga rentrée cours des tribunaux bii. si tous les Sénégalais sont attentifs et regardants Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly bii wax ji mu génne wax ko li mu wax ak néew suñ ko gëstoo mooy delluwaat ca dëgg delluwaat ci bañ a fa naxante te bàyyi nag li ñuy def parce que ñiy def te newuñu leen déet jàppuñu leen ñoo yokk langu xeex gi. ci moom la wax moom contrôle affectation yeeg ak. mais tey su ma demee tey un agent des domaines na ma dama yor procuration xaw procuration ban la yor 15/12 ca Tëngéej famille Bagul Diagne bi moom 1451 moom lañ def ay titre foncier di ko def ay extrait nii jël 1884 yi jox ko ku ñu naan Abdou Aziz Mbacké koo xam ne dafa représenté nit ci acte ci promesse de vente jotul am léegi nee na moom moo jënd ba notaire ko jaay ba muy jaayaat ñu def ko présentation mënu ba tey génne présentation sur place mënu ko dindi beneen bi ci des ma jël beneen cas soo demee tey Diamniadio gii délibération yi am ci biir Diamniadio ba mu nekkee communauté rurale bokk ca yeen bi mu nekkee commune tey dañu ñëw dëppaat ay kayit ci kaw yooyu ñu jëkkoon dëpp mu nekk coow loxo kenn mënu koo lijjanti soo demee tey jii mën naa si gën a benn exemple concret garage yi bu ñu naan Omar Boy ba muy am kayitam tey jii dem na ba maire ba signé ko kayit secrétaire nakaan kayit gaa ngi envoyé nañ ko préfet mais bu ñëwee lu muy fekk day fekk même tool bi Daouda Diop El Hadj ak man ñu di ko xëccoowaat parce que ñoo ko moom tey ka moo jëkk yooyu moom bëri na fi moom. beneen bi ma expliqué mooy sama téléphone bii maa ngi seeg domaine l'inspecteur de domaine mook maire bi ñoom ñaar ñoo toog délibéré ci biir néeg signé tamponné jël 1 hectare jox ko El Hadj Mohamed Ali Al Niang né en 112 dëkk ca Podor beneen bi ma expliqué mooy suufi kunun ngalam bi ngay dégg nga Mame Mbaye Ndiaye ngalam bi Omar dégg la baax li ma wax Souleymane Faye di way Mame Mbaye Ndiaye ngalam ba ñuy way
dëkk ca Kounoune benn waay bi ñuy wax Youssou Wage né en 112 lañ ne moom lañ jaay suuf si ñan ñoo ko jaay waa domaine ñoo ko jaay agents yi ñoo ko jaay ñoo créé Mamadou Thioune Ablaye Gorgui bindi kayit seen kaw jaay ko ci nono Lamine Ndoye Aliou Ndoye mu siis ça veut dire que Matar Seck dañuy jël Matar si alal yow bind ay kayit jaay sa alal gis nga mémorandum bi ma yor nii société fictive créé nañ ko ci biir Tëngéej jël ay suuf jaay ko waa Kalia 2 hectares Kalia taawi ko def ko 5 hectares 18-10 te ñi titre foncier yi yëpp ma lay wax mu ngi ci benn titre foncier bu tudd 15-12 15-12 lañ jël daal di si rocc ci ay soustrait rek soustrait yii dem nañu ñun nag waa Cap Vert waaw rapidement ñun waa Cap Vert xam ne am nañu tool comme suñu mbokk yi waaye bokk ñu carte d'identité tool parce que ñun suñu tool suñu alal lay xooy noo ko def dëkkuwaay ak tool am këyit mu mel ni ngoon suñu propriété ñoo ko moom bari na si ñun ñoo xam ne seeni tur nga ca banque yi ñu hypothèque seeni këyit te këyit ga la ko rocc ci domaine ba jox ko banque ña ko doon def borom kër ga yëgul tinul nun nag suñuy titre foncier comme ko xam ne jaay yor nga ko te jaayi ñu la ko ca notaire boo ko yoree di ko moom dana xaw a jaaxal lool waaye bu ñu demee nag ba gis ne ay titre foncier yu ñu moom la ay maire di délibéré di si def ay délibération war nañoo tiit 1451 6 hectares la ci mairie Sangalkam délibéré 1451 ñu demaat la société SNHLM Ibrahima Wade yor ko ànd ak Badiane son notaire suy uti ne la société SN mooy uti su dee ba ca terrain ba bind HLM kese que du nekk société nationale te lan lay def ay délibération lay jël di ko jaay mooy coow li ngeen dëgg si 1451 Ibrahima Wade ak notaire am ñooy jaay ay nit ay délibération ci biir 1451 Macky Sall ne nañ leen ko delloo 250 hectares yi ñu war ñu ko delloo mu nekkaat encore ay galgal yoo xam ne agent yu ko réexité bugguñu mu sotti parce que dañ cee tax xam fi lu fi bëri wax suuf waxaale transparence parce que dafa bëri état de concussion wax suuf waxaale transparence parce que dafa bëri corruption wax suuf waxaale transparence parce que dafa bëri détournement wax suuf wax si nag ne acquisition yi c'est les valeurs protégées tant que ñoom jàppuñu leen. voilà dafa am ku nekk si ligne bi Pape Laye may fàttali mbokk auditeurs yi du fekkee ne bëgg nañu bokk mën nañu woote si 88 628 98 98 léegi nu bàyyi suñu sponsor page publicitaire Pape Laye. ngir gunge suñu réew mii di Sénégal ak mboole seem kuy yëngu ci wàllu koom-koom rawatina ci wàllu mbay càmm ak napp boole ko nag ak taxawaayu aar li ñu wër di alam bi ngir yokkute gu mat sëkk te mucc ayib LBA la banque agricole lëkkaloo ak Sud FM seen rajo ñooy ànd ak yéen ci seen émission waar wi la banque agricole LBA di banque bi xarañ te ubbeeku. voilà jërëjëf sunu sponsor LBA ñu dellu si waat si émission bi léegi nag defe naa puisque tàllal nañu mbir yi pour que sunu auditeurs yi mën comprendre bu baax loi 64 ak affaire yi ni ñu ko tëggee woon avant léegi defe naa mën nañu dugg si biir mbir mais seulement il faut que également ñuy tënk parce que comme ça ñu mën avancer bu baax ndax mbir moom defe naa moom fukki émission sax moom du tax mu jeex donc damay dellu si waat si forum civil gouvernance financière Daouda Diop démb gis nga waxtaan bi nga xam ni moom moo amoon gis nañ fi tam également leeral yi nga leeral ak démb tam tontu yi nga xam ni ña fa nekkoon tam li ñu wax ak tam li nga xam tam presse bi jot na ko génne si ay yenn réaction ak yu demee noonu ak tam li président tontu man defe naa am na foo xam président ñoo ngi ko doon woo pour si application maanaam doxal affaire bi moom wane na ni yi nga xam ni bu wax nañ ko loolu dana ko mettre en application ba pare tam mu wane ni sax waaye am na ay yenn réforme yoo xam ni war nañ koy indi si mbir bi mais man li ma lay laaj rek démb li xewoon yow ban jàngat nga si am par rapport ak la nga xam ni moo amoon démb. waaw merci beaucoup. est-ce que yaakaar nga si avancement mais d'abord ban jàngat nga si am. waaw jàngat bi la ñuy njëkk a indi rek ba pare.
ci li nga xamante ni xew na démb ci rentrée des cours des tribunaux président de la république jiite woon ko li nga xamante ni moo nekkoon thème bi wàllu suuf lañ doon waxtaane li gën a fës ci waxtaan wi nag te gën a génn ñu déglu ko ak li ñuy jëralaate ci presse bi mooy président de la république fi mu taxaw ni moom li nga xamante ni mooy réforme lii di réforme foncière bi nga xamante ni moom la dénkoon commission nationale de réforme foncière li mu wax ci recommandation yi du ko appliquer ndaxte loolu su ko jëlee day nekk loo xamante ni day indi ay jafe-jafe dañuy wax rek mu leer naa ñi ci bopp nit ñi xam nga bu ci njëkk mooy président de la république ci boppam moom moo créé commission boobu commission bi boo ko xoolee lu mat néewoo bari woon 20 nit ak juróom ñoo ci nekk te commission bi dañ ne ko woon lu minimum di nga daje ñaari yoon ci weer xam nga ñooñu kon dañ leen di fay lu ñu leen di fayee alalu askan wi moom moo defoon commande boobu. premièrement commission bi def na ab liggéeyam te yàlla xam na ni bi muy def liggéey bi jafe na ñu gis liggéeyin bu demee noonu maanaam si processus boo xamante ni c'est participatif et inclusif su ma juumul sama naataangoom mi ngi nii fay. je pense bien que Enda Pronat ci la bokkoon ak yeneen ñi ciy profité waale di gërëm suñu tata Marianne wax dëgg yàlla gis nañu liggéey bi ak ni mu boote woon li nga xamante ni moom mooy xeex boobu noonu te jàpp nañ ni dégg nañ ko ba tàyyi que muy wax ci réforme yooyu franchement wax dëgg fa yàlla war nañ ko mën a mettre en œuvre président de la république bi ñu ko jëbalee rapport lañ ko tuddee rapport bi ñaari document la benn document bi politique foncière la tudd bi ci des annexe la maanaam di décrire yan jafe-jafe la ñu am ci loi yi nga xamante ni ñoom ñoo tënk la gestion foncière biñ ko joxee président de la république lañ ko jox en octobre mois d'octobre lañ ko jox 2016 novembre 2016 président de la république saisir li ñuy wax conseil économique social environnemental bi mu leen saisir leen daf leen joxoon pour ñoom ñu jox ko parce que ñoom avis la ñuy joxe xalaat seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy rapport boobu nga xamante ni conseil CNRI mooy CNRF muy commission nationale de réforme foncière jébbal na ko bi ñu leen bi ñu ko joxee ñooñu dañ ko càmbar boo ko xoolee ci seen avis 2016 je pense bien 18 novembre 2016 ci la jël ay dogal boo xoolee ci seen rapport de mandature je pense que bien su ma juumul ci page 237 ña nga fay wax ni président de la république li nga ñu jox muy rapport bi nga xamante ni moom la commission nationale réforme foncière première recommandation bi ñu ko def foofu na xam nga lu ñu ko wax dañu ne ko nga jël ab loi boo xamante ni day doon loi sur une politique foncière boo xamante ni day bëral li nga xamante ni mooy recommandation yi nga xamante moom la commission de réforme foncière jox yaa xayti ñun ñëpp xam nañ ni foofu noonu muy conseil économique social environnemental ña fa nekk ña ca ëpp président de la république la ñu bokkal kan su fekkonte ni lu baaxul la xanaa duñ ko dëggal loolu ñu fàttali ne suñu pour mu jël loi maanaam dafa jël loi d'orientation pour une politique foncière boo xamante ni day aller dans le sens de la ko jox jël réforme yi loolu nga xam moom la ko commission bi jox comme rek loolu moom moo nekk première recommandation bi ñaareel ba mu tegal ko ci ni da ngay jël chronogramme maanaam bu ñu la waxee chronogramme ay délai la yu ñu dox yoo xamante ni sax dañu bëgg nga jël loolu béral ko ci pour que mu nekk loo xamante ni dañu fa war a mën a entrer en vigueur ñu exécuter ko en réalité loolu la ko li nga xamante ni moom mooy commission nationale de réforme foncière wax du moins avis au conseil économique social environnemental wax yaa xayti président de la république biñ ciy toftalaat ñun li ñu am jaaxle mooy doyen gis nga réew mi buñ ci nekkee lu ñu mënul comprendre mooy gis nga njiitu réew mooy ki nga xamante ni moo war a gën a nekk ku gën a informer des sénégalais mais bu fekkente non lu tax may wax loolu maa ngi siy ñëw président de la république ñaareel bi sortee mu ngi nii bu dul ñett sax muy wax ju mel noonu ba mu ko njëkkee wax suñu doyen bokk ci li nga xamante ni moom mooy commission réforme foncière nekkoon seen rapporteur xam nga kii rapporteur mooy bind lu ca nekk xam na ko muy professeur Abdoulaye Dièye moo ko njëkk ni président loolu nga wax ni moom la ñu wax ni communauté rurale yi dañu communes yi dañu leen a bëgg a jox suuf si immatriculé ko seen tur loolu nekkul ci li nga xamante ni mooy document yi ñu la jox loolu c'est une catastrophe bu fekkente ni président de la République ñi koy xelal wala ñi koy conseiller bu ñu leen joxe ay rapport duñu ko lire ba mën a jël la nekk ca rapport ba ñu wax ko ca la cay dëgg ba président di wax loo xamante ni méngoowul ak la nekk ca rapport ba muy permettre mu koy répété waat ñëwaat ba ci kanamu beneen pouvoir muy le pouvoir de la justice muy répéter les mêmes choses on a un problème dans ce pays. mais man li ma lay laaj président quand même lu mu ñàkk mën lire. waaw kii loo xam ne dañ ko jox xam naa toor fa kàllakaar mu bari trop li si nekk si page xanaa moom du demee bay wax si benn point au moins dana yër
point boobu si li nga xam ne moom lañ ko jox comme ça mu mën si am un aperçu au moins. xam nga président li tegu si ndoddam moo bari. lu baree bari mais le foncier loolu tag lan moo amul lu ko ëpp importance. xëy na bu ko neexee mën na ko def mais ni état di demee en général ministre wala personne ba mu désigné ci wàllu woowu noonu kooku moom moo koy jox l'information. bindal ko fiche président day lire rek. c'est-à-dire kooku en réalité ñooñu ñoo ko joxul la bonne information parce que président su génnee ñaar ba ñetti yoon di wax loo xamante ni moo nekk ci ay këyit guñ ko jox alors que loolu binduñu ko ci këyit googu ba pare mu taxaw naan man du ma jël dogal ci këyit googu on a un problème dans ce pays li ci topp mooy waxoon naa ko sànq ni commission bi même bu doon loolu sax daf ci nekk commission bi du boobu recommandation rek la def commission bi li mu jël ci ay recommandation soo fay ñëw na ci lu bare loo xamante ni lu war a mën a indi réforme la ci wàllu foncier yi président dafa accès wu fee rek pourquoi loolu nga xamante ni dafa nekk yeneen recommandation te ñi nga xamante ni ñoom ñoo liggéey te je vous rappelle également que ay nit ñu xarañ lan ñu def liggéey bu am solo liggéey bu am maanaa sénégalais yi wóolu leen gannaaw bañ defee loolu pare dañoo wëraat réew mi def seen ay atelier ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñu woon ci kuréel gi sax ñu woo leen laaj leen seen xalaat jël yooyu yëpp tënk ko ci ab rapport yaa xayti gis nga réew mi buñ ci nekkee bu ñu jëlee suñu alal sant ay nit ñu liggéey bu mucc ayib gis nga bu ay affaire politique tax duñ ko jël xam nga lu tax ñu wax lool maire yi président de la république di wax tey jii naan ñoom ñu ci bare ñoom bu ñu leen defee ni dañ leen tëj ak yooyu noonu ñi bari ñuy caxatee suuf si tey ci dëkk bi nii ñaar ñi la catégorie bu dee catégorie maire lañ jël ñoom ñoo taxaw fii ci politiquement ni li ëpp ci ay maire seeni maire ñoo ko fa jiite jox sax ay pourcentage beneen bi ci topp suuf si wax naa ko sànq may wax ñeneen ñi ci topp nga xamante ni ay acteurs lañu mooy les représentants de l'État ñoom ñooy approuver les décisions des maires ñooñu aussi ay nitam lañu moo leen teg moo leen samp par décret kon ñaar ñi nga xamante ni ñoo seq suuf ci côté bee ñee moo ci ëpp la ñi ci des ñëpp moom moo leen fa samp kon su fekkente ne ñi ngi def ay njuuj njaaj ci suuf si président de la république soit am na ñu muy protéger wala daf koo neex nañ waxante li nga xamante ni moo nekk ci réew mi parce que il faut qu'on prenne des sanctions yoo xamante ni comme ni ko doyen doo waxee amul nit ñoo xamante ni dañu nekk xëy bu ñu xëyee suba ba ngoon xam nga luy seen liggéey nan la ñuy def ba manipuler texte yi wala xool failles yi nekk ci texte wala parfois sax du am ay failles ñoom ñooy dem sous couvert que peut-être xëy na am na une certaine protection di def lu leen neex ci suuf si parce que li ñuy def ci suuf si yëpp dama ko fay terminer xëy na naa si ñëwaat ci beneen laaj mooy président ba mu fi taxawee waxoon naa la ko fii nii maire yi nangam rakam moo ko njëkk a tontu moo taxaw di ko waaw comme maire yi ñun parce que maire la comme ñoom maire de ville comme ñun maire yi ñun ñooy caxat-caxatee suuf ñun nee nga ñun ñoo ciy def lu ñu yëgul ñun lépp lu ñu def ci suuf si yow sa ay nit muy say naataango di les représentants de l'État préfet ak sous-préfet du ma ñëw ci gouverneur parce que man du ma leen dugal foofu noonu moom président de la république moo leen tabb kon ñun bu doon dañoo sàcc ñoom ñooy nday sàcc yi kon nekk loo xamante ni franchement nekk na lu ñu jaaxal loo xamante ni wax dëgg yàlla discours président de la république encore une fois dañ ciy ñëwaat boo xoolee moom li mu wax sax on dirait que président comprendre même loolu ni mu ko waxaate sax communes yi duñu leen bàyyi ñuy joxe suuf mais loi bi fi nekk communes yi duñu leen bàyyi ñuy joxe suuf seeg yooyu mais loi bi fi nekk tey mais justement moo tax man la on dirait que le président de la république si boppam moom il ne comprend pas comment suuf si noonu lay fonctionner mais comprendre nag du temps de Wade waaw man je me souviens une fois de Wade woote woon na woote boo xam ne ay gaa communauté rurale yi ñoom ñëpp ñoo fa toog mu jàkkaarloo ak ñoom carrément waaw daal leen tëj yi ñëpp sax seen place warul woon nekk fii ndax yéen ñëpp ay jaay ko suuf ngeen kooku ñëpp dégg nañ ko waaw effectivement mais xam nga non dama la bëgg dool si li ngay wax rek waaw pour wane ni que moom mënul ñàkk bañ xam loolu ndax temps bi mu nekkee ministre dong Abdoulaye Wade kañ dajale gaañ wax leen que ñëpp dégg ko Sénégal effectivement xam nga dama commencé ni la parfois président la buy wax ñun duñu comprendre quoi on se pose la question est-ce que kii li muy wax maîtriser na ko boo xoolee même ci débat bi quand ba xëy na tagg na fa génn kuréel Descos parce que boo xoolee débat bi yëpp Descos la jàpp tagg Descos xam nga lan la fay ñëwee Descos en réalité ba muy ñëw fekk na problème bi am ba pare constat lay def si fekk na problème bi am ba pare le problème c'est en amont ba muy tagg Descos sax ba naan leen ñi ngi yéen a ngi bokk ci le CCOD muy commission bi nga xamante ni au niveau national moom mooy joxe suuf yi sur le domaine de l'État encore que ça pose problème commission bu nekk Dakar comment toutes les terres du Sénégal yow nga bëgg ni am nga ci ab xam-xam ba tax fu nekk yow yaa fay jox loolu ça pose problème mais président encore une fois ñu koy fàttali ni réforme foncière bi ay acteurs ñoo ci bokk des sénégalais yoo xamante ni digne de son nom ñoo ci liggéey bu mucc ayib moom moo ko commandel woon mu jël alalu sénégalais yi fay ko ci
il n'a pas le droit ñoo ñu def liggéey ba pare liggéey boobu noonu sénégalais yi nangu ko président de la république di ko jël di ko teg ci ay tiroir sous prétexte que ay yooyu muy wax noonu yëpp réforme complémentaire yow donc d'accord aussi loolu mu wax non pour yow réforme complémentaire avant ngay def complémentaire réforme li ñu la jox identifier d'abord li nga xam ne jéem ko appliquer ba ñu xam yan problème la posé parce que li nga appliqué wul mettre en œuvre mënuloo te parce que moom li mu jël jàpp comme problème déjà loolu amu ci xam nga moom li mu jàpp comme problème la mooy communes yi la ñu réforme bi daa bëgg jël communes yi bàyyi leen ak suuf si maanaam genre immatriculé ko au nom des communes nga xam ñoom maires yi nu leen neex def ci te loolu nekkul encore une fois ci réforme. waaw mais loolu est-ce que loolu ba tey yaa ngi yéen nga comme président dafa xamul loolu xamul lu muy def et cetera. mais loolu xanaa ñàkkul tam kon nan ka loolu nga yaakaar wala bëgg def kooku mënul am. waaw xëy na ñun fi ñuy jëmaat mooy ñun ak suñu naataango yi yaakaar na ni ak forum civil. dina comme dégluwaat nañ ko wax loolu dinañ jëlaat réforme parce que ñu ngi ak texte yi dinañ jéem xool ak sénégalais ñu dem ak ñoom avec des activités pour wax leen ni leen voilà ce que dit la réforme foncière est-ce que lii président de la république wax est-ce que nekk na ci réforme pour faire plaidoyer pour que cette réforme là ñu appliquer ko c'est-à-dire gis nga bu ñu demee ba ci biir on a l'impression que ni Sénégal d'ailleurs c'est loolu ci ñun ñëpp la. mais yow sànq li ngay wax si benn kaa nga yemoon muy maire yi et cetera du ñu identifier kii mais président ni mu waxee nii wax laa am na ay réforme complémentaire kooku bon nan si dugal ba tey maire bi réforme complémentaire lan la war touché waat kenn joxewul benn identification. par rapport ak li mu xam nga booy def réforme. da ngay def diagnostic li existé nga ni lii problème yi la am problème yi ma am loolu ngay réformer. mais li ñu la jox teg ko ci sa loxo. non waxuma li leen ko jox li nga xam ne laax moo amoon xëy na si loolu la bëgg wax moom nuy def si loolu lay wax moom nuy def réforme si li ma yaakaar man en réalité bu ñu naan réforme complémentaire en réalité bu dëgg neexee dëgg xaw ma fan la jublu ci réforme mais li ma mën a wax rek mooy suuf tey bu dee foncier la doon wax benn réforme moo fi mën a am mooy réforme bi nga xamante ni kuréel googu moom la jël ñu jox leen fay leen xaalisu jaaykatu caaf yi jaaykatu beñe yi jaaykatu soble yi jaaykatu leneen ñooñu toog dem liggéey bu mucc ayib ñu jox ko yaa xayti président na tàmbalee foofu ba pare su fekkente ne am na ay problème dans la mise en œuvre ñu jubbanti ñu jooyanti parce que réforme boobu xam nga lu muy jooyanti la loi sur le domaine national dara parfait wul dans ce pays mais bala ngaa xam ba xam baax na wala baaxul da nga koy essayer opérationnaliser ñu waxaat encore une fois ma rappelé waat le président saa yi moo fi toogee dinaa ko fàttali li mu doon wax ni am na loolu baax na parce que président dafa jël en 2017 benn loi boo xamante ni dafa ni président Abdoulaye Wade moo ko commencé woon en 2011 ci loi boo xamante ni dafa ñëw les anciens titres yi nga xamante ni nit ñi amoon nañ ko ci les terrains à usage d'habitation muy même ni mu koy waxee suñu mbokk lébu yi ñenn ñi peut-être xëy na amuñu woon titre foncier mais amoon na yeneen façon titre yoo xamante ni ci loi bi la ci tubaab bi lañ ko jëlee woon wala yeneen titre yoo xamante ni ci ancien texte yi nga xamante Sénégal moom la amoon la ko jël pour que ñu ñëw ñu defaral leen ko ay titre foncier président de la République en 2017 mu jëlaat beneen loi waxaat loolu mais daf yamatul ko Dakar dañ ko généraliser dans tout le Sénégal que ñi nga xamante dañu am ay këyit maanaam këyitu kër surtout muy ay délibération muy beneen titre bu mu manti doon ñu indi ko ñu defaral leen ko ay titre foncier yaa xayti ab loi soo ko jëlee te jëloo décret d'application bi loi bi techniquement mu ne su ko appliquer boobu ba léegi loi baa ngi fi mais kenn mënu ko appliquer. ah kenn appliqué wul kii boobu moo xool yaa amoon kayit pour defal leen ko titre. parce que pour xam nga loi pour nga appliquer ko da ngay am décret. décret bi moom mooy wax par exemple tey. soo ñëwee décret bi la wax décret bi décret boobu moo en tout cas ba fii may wax ak yow ak man ñi ma ci laaj ñëpp décret boobu appliquant la loi 2017 buy wax ci régularisation de ces titres là ba fii ñuy wax ak yow gisuñu ko. d'accord ñu di ñëwaat si El Hadji Faye également ban kii nga am. waaw aperçu nga am si li nga xam ni président démb moom la doon wax ak ñi nga xam ni itam ñoo ko doon defal. genre ay yu ñu koy digal lu mel ne premier président cour suprême ak la femme bi nga xam ni également mooy introduire woon affaire yi. jërëjëf man d'abord damay rafetlu daje bu démb bi. ndax cour suprême vraiment thème boobu ñu jël. dafa nekk thème boo xamante ne thème bu jara teg sur la table la te aussi ñoom liñ ci wax vraiment par rapport ak discours yi ma dégg dafa méngoo ci lu bari ak li nga xamante ne ñun moom la ñu gëm ci yenn saa yi sax bu may déglu femme bi muy wax ci domaine national rek laa wax de parce que sànq ba léegi war nañ mën a leeral que ni lébu yi moom li ñuy wax dafa sax weesu lu waa ñoom droit constitutionnel lay am parce que propriété privée foog naa constitution bi ci boppam moom moo ko protège yéen moom
wax dëgg fa yàlla yéen dañ leen war a bàyyi ak li ngeen moom. moo gën de. mais man fi may waxee mooy domaine national. doo ko bokk. yu bëri bokk ci yi nga xamante ne en tout cas ñoom wax nañu ko ñun dañ ci nekk en phase ak ñoom ci proposition ñun yi ñu am au niveau de la société civile. mais balaa ma cee ñëw damay ñëw rek ci rafetlu d'abord thème bi rafetlu aussi niñ ko tegee ak vraiment proposition yi nga xamante ne moom la ñu wax parce que man dama jàpp ne suuf dafa war a doon loo xamante ne tey dafa jot pour mu yitteel ñëpp. bi ma déggee yenn homme politique yi particulièrement ci opposition ñu commencé wax ci mbiru suuf wax ci mbiru ressources naturelles dama ne heureusement parce que quand même politique bi ay temps vraiment daanuñu mun intéressé wu trop ci yooyu débat yi dañ ko focaliser woon ci mbiru élection mandat 5 ans mandat 4 ans alors que ressources naturelles yi suñu suuf si ñu am moom moo ëpp solo may mandat wu 5 ans wala parce que daf fiy nekk sax dakk donc bi ma déggee loolu dama ne c'est une bonne nouvelle. mais bi ma gisee aussi lu mel ni Cour suprême am thème jagleel ko loolu vraiment ak ni ñu ko defee ma damay rafetlu d'abord ndaje mi cadre bi loolu vraiment lu may lay taayal sama wax la. maintenant li ñu doon wax sànq par rapport ak li président wax ci document commission bi d'ailleurs maa ngi nuyu suñu doyen Abdoulaye Dièye effectivement la dernière fois bi président waxee moom def na sorti wax ko. professeur Sidi Seck aussi nga xamante ne ci commission bi la nekkoon man aussi fu ñu daje loolu la may fàttali di wax di ci waxtaan lu bëree bëri. rapidement man dama fàttaliku rek bi nga xamante ne moom la waa commission académie des sciences bi ñuy def seen rentrée solennelle foog naa 2016 la woon. président dafa ñëw foofu la commission bi njëkk a présenté li ñuy wax les axes de réforme maanaam les axes yi nga xam moom lañ dégagé ñu ne dañuy def privatisation des terres. du domaine national léegi dañuy xam ndax dañ ko war a privatiser ci turu état moom ko wala dañ ko war a privatiser ci turu collectivité territoriale maanaam commune yi foofu président defoon na sorti foog naa sax 2015 la woon wax carrément que ne moom àndul ci li nga xamante ne moom mooy immatriculation suuf si ci turu commune yi ndax buñ ko defee ëllëg benn suuf du fi des boobu c'était en 2015 mais effectivement nag document bi évolué ak bi ma jot bi Daouda jot ak bi ñu jot vraiment loolu noonu dañ na si immatriculation des terres au nom des collectivités locales moom vraiment boobu dañ na ci li nga xamante ne dañ na si kan moo ko dindi. parce que ñun aussi loolu lañ doon xeex ñun société civile dañ na woon suufu domaine national bu ñu ko immatriculé ni au nom de l'État ni au nom des collectivités territoriales nañ ko bàyyi mu nekk patrimoine commun wu askan wi. képp koo xamante ne soxla na nga mën ko jot waaye bés bu ñu ko immatriculé sur état day nekk titre foncier état mën na ko jaay ni muy tere nit ñi ñu am seen titre foncier pour jaay état bu boobaa état day jaay patrimoine commun te mairie itam du ko neex mairie aussi même chose donc ñun dañu xeex ñaar yëpp dàq ñaar yëpp li nga xam ne moom la waa Cour suprême wax ñun ci loolu lañu d'accord pardon d'accord kii li nga wax ni léegi kii boobu dañ ko dindi ce qui veut dire que léegi bon bokkatul si li nga xam ne moom lañu joxe. encore une fois réserve bi ma am rek mooy ñun document bi ñu jot. te dama jàpp ne document boobu moom la ñu parce que bi ñuy jóbbu document bi quand même Mariam Sow tudd na ko sànq mu ngi ci woon présidente AJS mu ngi ci woon président CNCR en tout cas représentant CNCR mu ngi ci woon. ak ki nga xamante ne moom mooy représentant CONGAD mooy société civile bi représenté woon. vraiment nekkoon ci commission bi. ñoom document bi ñu jot document boobu la ñu déposé au niveau du président. te document boobu dinañ si. waaw document immatriculation des terres au nom des collectivités moom loolu nekku si. maintenant nag président peut-être fi muy waxee bon moom moo am ay appréciation yoo xam ne man maîtriser wu ma ko mais man li ci gën a am solo ci ay waxam parce que tamit am na fa lu mu wax yoo xamante ne ñun dañ si d'accord ak moom à 100% mooy suufu domaine national rawatina suuf si nga xam ne mooy suufu mbay bu ci kenn joxe titre foncier. ni à un étranger ni même à un privé local parce que su dëkk yi nga xamante ne dañu joxe ay titres fonciers yépp bu ñu toogee pendant quelques années suuf si day dellu nekk suuf foo xamante ne étranger yi ñoom ñoo koy jënd wala ñi nga xam ñoom ñoo am doole baykat yeeg ñi nga xam ñoom ñooy sàmmkat yi ak ñi nekk ci kaw gi dootuñu am suuf. mais ko kañ la ko président waxal loolu. wax na ko plusieurs fois. mais man li ma jaaxal tey jii li nga xam ne moom lañ joxe fii suuf depuis Wade muy espagnol yi ay côté Tamba dans le temps di wax ay 80 000 hectares ak xaw ma côté Vallée Beg yu demee noonu yooyu à des étrangers mais kenn xamul lu mu toll. te tey jii la wàllu gën a ana mbaay. mbaan il faut que ñu matérialiser dafa ëpp. effectivement d'accord naa ak yow il faut que ñu matérialiser ko mais en tout cas volonté am. lu matérialiser ko mooy lan. non je veux dire que ñu dem ci loolu parce que moom volonté am la wax na ko. waaw mais volonté am réaffirmé na ko waxaat na ko plusieurs fois.
ñun au niveau de la société civile li tax ñun ñuy jël loolu au rebond mooy que ne ñun réflexion yi ñu def dañu wër askan wi yëpp laaj leen ñoom nan la ñu xalaatee yore ñu suuf ñoom ñu ne ñu jaay suuf jël suuf def ko comme marchandise moom na dakk te loolu li koy dakkal mooy justement ñu bañ a joxe ay titres fonciers surtout ci suuf si nga xam suufu mbay la. bu dee suufu dëkkuwaay ak yu mel noonu xëy na titres yi mën na évoluer bàyyi ba ci titre foncier mais suuf si nga xam suufu mbay la nga xam ne moom la ñu yaakaar tey ak sàmm ak moom war a assurer suñu sécurité alimentaire ñu bàyyi ko mu nekk patrimoine commun boo xam ne ñëpp ko bokk loolu moom vraiment loo xamante ne la ñu ci kii fi may daanelee nag ci ay proposition boobu benn la si li ñu wax ne aussi ñu décentraliser maanaam tey cour suprême boo amee recours booy def ci wàllu foncier cour suprême ngay dem cour suprême Dakar rek la am ñoom wax nañu ne léegi dañu bëgg ñu décentraliser vraiment li nga xamante ne moom mooy recours yooyu ñu mën ko defee ci tribunaux de grande instance yi nga xam ñoom ñoo nekk ci région yi pour que population yi gën a mën a jot ci recours boobu loolu aussi vraiment lu ñuy rafetlu la beneen proposition bi ma dégg te di ko rafetlu parce que ñun dañ ko porté woon mooy tey investisseurs yi mbiru agro business dàquñu ko population yi dàquñu ko mais dañu ne rek suuf si nga xam moom la ñu yor nañ ko considérer comme un capital bés bu investisseur bi ñëwee yor xaalisam capitalu suuf si ñu am boole capitalu investisseur bi li mu am ngeen bokk liggéey bés bu ngeen liggéey retombées yi ngeen di am selon ku nekk capital bi ngay am muy am ci bénéfice yi mais bañ a yem rek ci fayeeku salaire parce que investisseur bi day fayeeku salaire ba pare bénéfice yi moo ko moom alors que bés bu ñu amee capital boo xamante ne baykat yi ak investisseurs ñoo ko moom kenn ku ne di nga mën a am say retombées bés bu ñu demee ba exploité tuñu ba investisseur bi yóbbu xaalisam baykat des ak seen suuf donc am na ay propositions yu mel noonu yu bari yoo xamante ne ñun depuis 5 ans ñu ngi ko porté au niveau de la société civile CRAFS mais tey laay door a dégg vraiment que ni bëri épouser nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy proposition yooyu may ko compte nag di woo état di woo président pour li nga wax effectivement wax na ko la volonté est là parce que tamit chaque jour mu ne 90% des alertes sur le foncier des alertes de conflit concernent le foncier mais bu mu yem ci constat bi jox nañ ko benn document même bu dee document baaxul moom la daaw di wax sax même bu doon baaxul mais na andi leneen pour mën a répondre à cette préoccupation li baaxul nañu wax ne lii baaxul avec les acteurs avec société civile avec ñi nga xam ñoom ñoo bokkoon processus bi yëpp ñu xool loolu mu wax ne baaxul ñu càmbaraat ko génnee ko andi li nga xam moom moo baax pour mën a appliquer réforme parce que soxla nañu réforme boobu donc yem si ne baaxul rek nga toog croiser les bras ñun loolu lañu mënul comprendre vraiment effectivement bu fekkee am na loo xamante ne war nañ ko xool ci loi bi na ko ci document politique foncière bi na ko teg sur la table nit ñi analyser ko mu ne lii ak lii ànduma si ñu joxe ñi ko defoon joxe seen argument lan moo tax ñu def ko bu ko doyul ñu dindi loolu leneen li nga xam ne moom la ñuy andi lu bees ñu def ko mais l'essentiel mooy nañu dem vraiment ci réforme foncière nag parce que tamit toog rek tamit nii moom loolu moo jaaxal ñëpp d'ailleurs maa ngi dégg benn universitaire boo xam ne tam intervention am dafa dem un peu ci sens boobu ndax mi ngi doon wane l'aspect communautaire même la communauté en matière de gestion d'affectation yooyu yëpp dafa war moom tam teew si yooyu yëpp pour document bi ci loolu la mooy suñu proposition yi ñu def instant bi on a un document d'orientation de politique foncière boo xamante ne am nañ ko ñun ay proposition joxoon nañ ko président de la commission mais yemuñu si continuer nañ ba xool ci loi bi jàmpar ko loi domaine national xool lan moo ciy faay yi lan lañ ci war a yokk gestion communautaire boobu nan la mën a jógee ci commune bi ñëw ba ci village yi loolu yëpp liggéey nañ ko ak communauté yi ak juristes yi ak sociologues yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu àndaloon ci suñu liggéey ba jébbal ko ñi nga xam moom mooy commission bi maintenant ñun on a ces documents là proposition yi président dàq ak yi mu nangu ñun am nañ yi mu nangu yëpp ñun réfléchir nañ ci ba pare donc dañuy ñaan vraiment mu ubbiwaat processus de réforme foncière boobu pour que ñëpp ñu am contribution ñu mën ci contribuer pour que vraiment ñu mën a dépasser les conflits fonciers parce que quand même comme ni ko Daouda waxee sànq conflit yaa ngi continuer di am mais vraiment gisuñu vraiment à part réformer yi ñu def ay yenn décret ñu changer ak yooyu gisuñu vraiment benn volonté boo xam day am benn processus global boo xam ne vraiment day andi ay changements. société civile xanaa assemblée nationale amuñu fa ay députés yu leen di waxal. amaguñ ko nag. dans le temps de Aliou Dia moo fa nekkoon député agriculteur yi. effectivement amaat waaye léegi moom dafa mel ne moom gars yi dañu raflé loo xam ni. dafa jublu si ñu leen di waxal wàllu environnement wàllu suuf. ñu ngi siy liggéey ñu ngi siy liggéey am na ay réseau député yoo xamante ne tey réseau de REPES mooy réseau des députés sur l'environnement ak réseau député yi nga xamante ne sur les questions agricoles et monde rural boo xam ne CNCR voilà ak ressources naturelles yoo xamante ne avec CNCR mettre nañ ko en place ñoom la ñu liggéeyandool aussi pour ñoom ñu mën a porter vraiment ces documents là yi
assemblée oui. ah waaw loolu ñu tax du wax. waaw si ñu ngi si liggéey bi bàyyi leen waay ñu ngi si waay vous n'êtes pas informé. léegi non vous n'êtes pas informé les députés parlementaires REPES. jël na ñaari sessions yoo xam ne man mii wax ak yow mi si laay bokk. effectivement. HCCT da cee bokk commission conseil économique bokk ci ak waa assemblée ñun on est en avance ba tey jii léegi ñu wax nii suñu conclusion yi def proposition yi def au niveau de HCCT bi dafa fekk ji li nga xam ne ñoom ñii toog parce que ñun damay xam ne li ñuy wax ñun ñii jëlee ko ci gox-goxaan bële waa Pronar ak waa Forum Civil ñooy encadré approche communautaire boobu. foofu lañ koy jëlee moo tax ñu bu ñu gisantewul nii toog nii seen i njaboot fële ñu bàyyi sa gox-goxaan bi ñoom ñoo bokk ay lël ak i géew ak i pencoo yoo xam ne li ñuy fa lañ ko jëlee. Thioune yéen seen parti yi nekk fee ay bët Sénégal ak yu amoon temps bu njëkk baag ak fil yu ñuy tudd ak yu demee noonu ak yooyu ñoom ñoo nga amee seen daal suuf daal di toog ba tey. mais gars yi amuñu suuf fili 1050 hectares yu bët Sénégal dafa defoon benn convention en régie ci 300 hectares yi moom la laawi ko tey dem jël ab groupement MPB tegal leen GIE dafa leen di këyit lonko ak ñoom ci loo xam ne jubul jaaduwul ka tegul ci yoon te kenn enquête ko am na plainte bu ñu ko defoon depuis 2019 plainte bi rek c'est Descos bu Tëngéej jamonoy baax adjacent moo fa nekk ñu ne dafa tukki dem topp ñu ko nit nag boo ko auditionné enquête bi dem Dakar da nga yóbbu tribunal ñu instruire ko atte ko dama ne la fili ba may wax ak yow ni 23 74 bët Sénégal en 74 nga xam ne 74 000 tonnes la daan yóbbu muy le poumon agrobiologique ñu war koy teel fermé yi ñuy wax yëpp ñu war ko faa def yi au moins dans la dimension de ville intelligente bi ñu wax ci Diamniadio ñu boole waale ci agriculture périurbaine ñu bëgg ko jox mu def li muy def tabax fa ba defoon na fa sax recherche onshore xaw ma gis na xaw ma gisul waaye dama lay xam ne bët Sénégal jubadi ga fa am lépp fili moo ko lonko que papier bi ko jox tey délibération boobu du waa Diamniadio waa Mbambilor commune Mbambilor bu amul compétence moo ko délibéré gis nga sama gox ba la ngay seet dafa bari ay jubadi Bargny ngay def Bargny mu ngay def Rufisque Bargny ville verte mais tooli jàmbur doo ci def ay projet Sococim gi ngeen di gis aussi mu ngay xaawee kuy dem di jël mbay tool baykat yi ñuy bay yooyu yëpp jël na ko leen da nga si doo ko bëggoo jël maire yi ñoo jubadi maire yi nga xam ne ñoo nekk à la tête de ces communes là ñooy def ay état de concussion leen loi mayul santewu leen ko ñu bëgg ko def di complicer au détriment des populations. réaction président lan moo sa xalaat. réaction président bi dama koy yërëm démb globalement non dama koy yërëm. ah lu tax nga koy yërëm man dama lay wax benn affaire. moi j'ai une posture d'activiste te dama bëgg nit ki bu ñu koy dimbali ci biti mu dimbali boobu ci biir ou bien Macky est victime de son silence ou de son inaction ou de sa volonté politique bi mu manifesté wul ni ñu ko xaaree lu jubul dama la wax ne sànq ne sama ubbi tey wax ne la man démb amoon naa lu ma naqari ci suuf mais gémb laa door a bég ci suuf parce que gis naa ñu comprendre li ma xam metti ma am na ñu ko yëg li ma xam muy coono yi ak tooxi boone yi ñi ko jur ak ñi ko def dama foog ne man rek la te démb gis naa ko gis nañ ko boobu laaj saafara dama ne Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly ak waa Cour suprême ak ñeneen woon ca instance ouverture la justice donc en pâture sant naa leen démb gërëm naa leen parce que sama wax la ñu nettali doomu aadama yi ñu di ko gëm di ko gis di ko waxee li daaw de waxoon déggoo ko fay wax ko dégguñu ko ñu ngi koy door a comprendre. yaakaar nga ni président dañ leen déglu. non président dañ leen déglu xam nga président yi déglu noppi goo gis ñaari dañ foog ne da nga sot wala da nga am foofar waaye fipp fu mu am rek foog nga ne lu xew gis nga ba Sénégal gi ngay gis nii la xew kër Mousse jëm sa kër Sénégal que moom xam na ko ñii ni ñu ko encadré. parce que citoyens yi du tëb xeex léegi dañuy def un plaidoyer maîtriser sujet bi di la informer pour nga jël ay matukaay lii daaw de wax bi ñu nekkee au conseil des collectivités territoriales am fa une commission nationale mais bi ñuy def ñun suñu avis dafa mel ni que dañ koy yëgoo ak waa conseil économique dafa mel ni dañ koy yëgoo ak les parlementaires de notre environnement ak it la commission développement c'est sec de passage yi di ko nuyu parce que ku ci xarañ la de par li mu bokk ca mbay ma mais tey ñun ay béykat la ñun lébu yi
bu ñu demul géej nawet dañuy aj suñuy gaal dem ci terre. Donc on a un dossard agricole et nous sommes le seul département de la région de Dakar bu am dossard agricole tey jii forêt de mbëtt forêt de nduxurëb yëpp ñu bëgg koo déclassé forêt Sébikotane ñu bëgg koo déclassé def extension xëy lii maire yi bëgg bu fekkee ne far APR tax ñu di ko def nañ ko arrêté parce que APR démb la juddu que suñu suufa ko mag lii jubadi lépp mooy maire yi délibération yi def yëpp si suufi jàmbur nañ ko baax parce que suufi jàmbur joxe titre foncier la muy privé war a ko délibéré te mooy tool yi am. lii ma lay wax nag yëpp nag am na ay dem tey ji boo demee Bargny gis nga sooy génne Bargny ñoom Jean-Pierre Chamy seeni suuf sañ ca amoon ca jamonoy Mar Diouf defar koy këyit mais tey les nouvelle équipe bu Bargny bi tey ñu nga dem taxaw di fa def ay délibération jël ay Tessali ay turc ñëw ay centrale à charbon contrairement aux conventions internationales environnementales di ko def tey jii Bargny gën a dëng Bargny dëngate gu mag sëkk fa nekk ñu ma ay extension ville verte non on va vers un procès boo xamee le tribunal sa foncier dana am il faut ñu def un tribunal foncier non dafa jekk xamul tax parce que pour un rien de moins que rien jóge fële comme ni may wax ni présentement tey jii dafa mel ni que dañuy ubbi une voie de blanchiment des fonds du foncier parce que ñun suñu sàkkee ñu xam yëpp ñu ngi jàkkaarloog ñoom ñu jël ay koppar di ut ku leen way fi mu nekk naa ne Louga est en danger l'ennemi numéro 1 du foncier Mamour Diallo mi bind kayit yooyu def ko mu nga Louga di campagne donc Louga est en danger keneen ku mel ni moom tu es en danger donc pourquoi ñuy bàyyi tey gars yi jël suuf si di ko def dama la wax ne la gis nga ñooñu mën nañ leen faj nag gis nga loolu benn affaire li ñuy laaj nii réew mi danañ ñu ko jox parce que ñoo ko moom 4407 baa ngi nii Tobago famille Dame Mbeng Macky Sall ne delloo leen seen suuf ñu jël le 526 RG boo ko xoolee ci nouvelle immatriculation dëpp ko pare ut ay opérateurs yoo xamee ne ñoom yëpp c'est des bandits au col blanc ñuy jaay suuf si bloqué suufi jàmbur xanaa kuy seet suuf su amul carte d'identité doo ñëw Ngor doo ñëw Yoff doo Wakaam kon kan ñun léegi amatul ñu fiy def mais nag jàpp naa ne Senghor li mu échoué ka mënu ko ci ñun ku dul Senghor mënuloo ko Macky Sall du ko man te Macky war na mën a regg ci ñun parce que dafa ñëw yem ak jamono boo xam ne dañu ànd ak jàmm ak dal ak tey gis nga nag njàng yu jëkkee ak njàng mu bees mii fulla ak fayda ak pas-pas moo koy faj. loolu suñuy suuf dinañ ko jël ci nii dañ ko jël ca naa nu mu leen jaral rek jaral nañu ko que dinañ ci dem ne boo xam ne dëkk bii nag buur bi du nit de. waaw mi ngi bëgg yéex de waa léegi ñuy fàttali mbokki auditeurs yi topp seen émission waar wi léegi li ñu dese sax si waxtu mi ngi bëgg jeex nu delluwaat forum civil Daouda Diop maa ngi dégg benn géographe universitaire boo xam ne moom si ay wàllu proposition moom yu mu li mu wax jox ma kii du moins wane na ni d'abord il faut que affaire yi ñu indi leeraange mooy lan neen nañ délimiter les domaines de l'état nee na le wala les domaines de l'état nee na ba pare lii di domaine tam national ñu délimiter que domaine public tam ñu délimiter man yooyu je me retrouve pas d'ailleurs dans ces termes là wax na domaine de l'état domaine national waaw xaw ma de l'état domaine public ba pare daal di waxaat kii domaine de l'état loolu yëpp tekki lan waaye moom daal li mu bëgg daal neen nañ délimiter waaw yëf yi leer noo xam état lii la moom neen bu fekkee ñaar la wala ñett la noo xam l'état moo amee lii neen tam li nga xam ne mooy domaine public noo xam ne tam lii la et cetera. d'accord merci beaucoup xanaa di yokkuwaat rek ci li fay wax dajam dem man li ma ci rafetlu loolu bokk na ci li waa Cour suprême wax ci li nga xamante ni mooy ñu permettre sénégalais yi nga xamante ni dëkkuñu Dakar paas ñëw Dakar day metti ci ñoom am na ñoo xamante ni mosuñoo ñëw Dakar ñu nangu seen suuf non seulement mu metti ci ñoom ba pare ñu war a paas ba Dakar pour ñëw au niveau de la Cour suprême pour mën a def des recours foofu loolu ça pose un sérieux problème loolu franchement bu fekkente ni man am naa lu ma gën a mën a rafetlu ci démb ci waxtaan wi ci li waa Cour suprême wax loolu moom wax dëgg yàlla suñu mënee fexe ba travailler ci ba permettre les citoyens les justiciables parce que nit ñi ñoo war a yam égal accès à la justice man mënu ma nekk Dakar tout ce que j'ai besoin fii laay dem damay waaxu dem déposer
man su fekkente ni maa nga dëkk fële ca Fongolemi wala feneen fu gën a sore ci biir réew mi su ma amee le même problème damay paas parce que loolu c'est des ressources supplémentaires yuy tegu ci man ak problème mu Dakar bi nit ñi am ñoo xam te ni pour ñu dugg Dakar daf leen traumatiser. donc loolu aussi vraiment bokk na ci li nga xamante la ñuy refanu mais fay man xam benn problème rek laa am gis nga d'accord nañu ñu bañ a immatriculer suuf yi ci turu état wala ci turu collectivité locale mais xam nga ban moo garaaw c'est-à-dire c'est l'état qui contourne. L'État prend, parce que la loi sur le domaine national dit seul l'État peut requérir une immatriculation sur les terres du domaine national maanaam état xam nga domaine national dañu ñun nation bi li ñu ñoo ko bokk waaye gannaaw bu ñu ko bokkoo loi bi ni état dong moom moo am sañ-sañ ci loolu ñu bokk mu jël ci loo xamante ni moomeelu boppam la koy def maanaam da koy immatriculer ci turam te bu ko immatriculer day dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax domaine privé de l'État moo indi les titres fonciers day nekk titre foncier état te dès lors que mu nekk titre foncier état mën nañ ci def la foofu la état di jaar nag jël suñu suuf si nga xamante ne ñun mënuñu cee am titre mu koy jox les agro business ak li nga xamante ne dañoo am doole am baat ci réew mi ñu ciy am ay titre foncier tourné di ñu ko jaayaat wala ñu koy jaayaat suñuy sët. kooku faay la bon. loolu faay la boo xamante ni aussi bu ñu verrouillé li nga xamante ni askan wi ñoom mënuñu am titre foncier nañu gën a corser ba état aussi muy bañ a immatriculation domaine national bañ koo yomb ba moom mu ciy jël di ko jox ñoo xamante ni boobaa ay borom barke la ak ñi nga xamante ni ñëw ci ko pour ñëw ci li nga xamante ni loolu noonu. dañuy terminer rek ci benn affaire après ñu ñëw leeral la ci loolu ngay wax noonu gis nga suuf si lu ci gën a bari gis nga dañu noté loo xamante ni mooy li ñuy wax impunité maanaam nit ñi dañuy def lu leen neex te dara du leen ci fekk du ma tudd tur doyen cité na fi ay si tur yu bari gis nañ fi ay maire yu baree bari yoo xamante ni def nañu ay lox mbóot ay njàmbe ak ci wàllu suuf ay représentant de l'État nekk fi cautionné ko te boobu ba léegi dara amul doyen wax na fi corruption dara fekku leen ci kon voilà ba pare loolu yëpp ñu gis ni waaye pourtant teg nañ fi ak kuréel goo xamante ni liggéeyam ci wàllu corruption la OFNAC lu mu fiy jariñ xanaa du moom mooy xeex wàllu ger bu ñu dee wax ay njombe yu mel noonu ci wàllu suuf je pense bien que OFNAC war na jéem a saisiru ne serait-ce que mu def benn enquête am benn rapport bu ñu produiral sur la corruption foncière au niveau du Sénégal doon na nekk loo xamante ni lu am solo la. pour terminer ci li nga xamante ni moom nga wax domaine yi xam nga damaa commencé bi ñu commencé dama la wax Sénégal ñetti façon suuf la na am domaine national domaine de l'État ak domaine des particuliers domaine national du ma si ñëwaat expliqué naa ko ñaar yi moo ci mooy domaine de l'État maanaam li nga xamante ni état moo ko yore moo koy saytu dafa am ñaar muy domaine public de l'État ak domaine privé de l'État domaine public de l'État dañ la wax moom mooy géej jawwu jeeg yooyu ñu wër yëpp nga xamante ni maanaam yàlla ko sàkk mooy domaine là ça devient sur le domaine public naturel après dina am domaine public artificiel yooyu day compliqué mais nañ jàpp ni domaine public lële la mu am domaine privé de l'État wax naa la sànq état fu muy jëlee domaine privé mooy état day jël soit ci suufu domaine national mu immatriculé ko dugal ko ci suufam muy domaine privé wala mu jël ci suufu domaine public bu boobaa tuddul immatriculation déclassement lay tudd bu ko déclassé immatriculé ko dugal ko ci domaine privé loolu aussi parce que li wute domaine public ak domaine privé état domaine public bi am na yenn opération yoo xam te ne mënu ko cee def maanaam mënu ko jaay domaine public ay concession ak yooyu mais domaine privé maanaam état moo ko yor mën na ci def opération bu yow loo sañ a def ci sa suuf état xaw na ko cee mën a sañ a def donc mu des li nga xamante ni moom mooy domaine privé mooy wax naa ko fi sànq mooy yow boo amee sa titre foncier ci sa titre particulier la loolu sa domaine la kii bu amee titre foncier am noonu la loolu moom mooy les différents domaines yi nga xamante ni moom la ñu mais encore une fois que ci li ñu mën a wax ci suuf si mooy gis nga nit ñi nga xamante ni ñooy jël gis nga Sénégal mënul développer te du sàmm bay ak sàmm ñun ndox la ñu am ak suuf réew mi mënul développer te jaaruñu ci ndox moomu ak suuf soos bu fekkente ni nag suuf soos noonu dañuy bàyyi ñi nga xamante ni li gën a ëpp ci réew mi moom la ñuy jëfandikoo ñoom ñu néewal leen ci doole suuf si di tourner ci ay borom barke ci ay contournement loi yoo xamante ni moom moo fi am ba pare ñu def réforme boo xamante ni peut-être xëy na mënoon na protéger ñooñu te réforme boobu kilifa gi nangoogu koo jël ba léegi encore une fois ni mu ko waxee ñi ngi koy woo yaa xayti président sunu alal lan joxoon ñooñu defal nañ la rapport jébbal nañ la ko il faut pas que rapport boobu mel ni rapport de corps de contrôle yi ngay jël ay kudd teg ko ci ça c'est un rapport boo xamante ni corps de contrôle defu ko ay sénégalais ñoo ko def ànd ak ay acteurs yi nga xamante ni dañoo nekk dans ce sens là ñu liggéey ci liggéey bu mucc te am solo wax dëgg fa yàlla yaa xayti jëlal commencé ko su amee ay problème après ñu jooyanti loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ciy xaar waaye nag jëlaat ko dugal ko ci tiroir yi mu nekkaat benn perte bu keneen ñëwee bëgg a commencé waat wax dëgg fa yàlla man de damaa jàppoon ni avec le président Macky Sall balaa muy génn fii nii ñun réforme foncière moom dinañ ko commencer mettre en œuvre. dëgg fa yàlla man loolu laa jàpp. loolu mooy li nga xam ne moo ko décédé ndax moom
li si affaire foncière nekk na loo xam ni dafa mel ne gaawantu waru si am te moom du fekkee dañu xalaat ni 2024 la war jeexal te kooku dossier boobu vidéo ko kooku moom du nekk ndam si moom lu day war la nag ma del soit si El Hadj Faye El Hadj impact bi suuf di am si réew kooku defe naa la dernière fois wane woon nañ ko si matière agricole ak lu mu mënti doon et cetera loolu tax suuf moom nekk na lu doy waar est-ce que mën ngeen si dellu si waat tuuti yéen ñi nga xam ne ay nitu terrain ngeen surtout ak yu demee nag yooyu nu téye sa suuf kooku lan la mën jur par exemple si réew sur le plan économique ak yëpp der ndax ma dama gis dëkk bu mel ne Maroc nee na 1 mètre carré suuf duñu la ko jaay. waaw ñun nag lu nekk fii rek mel ni ñu xiif. wallaay teg ko si lu wér ndax boo xoolee rek ni askan wi di yokkoo nga xamante ne tey fii ak 2080 ak 2100 xëy na 30 ñaata lañ nekk fi mu toll ni 16 millions. foog naa dinañ jege ay 30 millions de nit te nit ñooñu képp ku juddu soxla nga suuf ne serait-ce que pour dëkk wala pour exercer activité et cetera donc vraiment man appel bi may def foofu mooy li ñu jàpp ne am nañ suuf su ne gàññi moom amul loolu moom chaque jour ma wax ko ndax boo xoolee besoin yi ci wàllu mbay mi wàllu sàmm ci wàllu dëkkin bi dëkk bi rek déjà bés bu ñu continuer di caxat suñu suuf ni ñu koy defee nii dinañ dem ba nit fu mu dëkk sax du ko am waxatuma laa nag fu mu liggéey donc foofu moom ñu ngi ciy woo vraiment autorités yi ñu gën ci bàyyi xel mais nga may ma rek ma def ñaar ba ñetti appel ci lu gaaw bu njëkk bi dama koy def ci population yi maanaam ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo dëkk ci gox-goxaan yi ñu ngi jëm ci élection locale nañu xam ne ki ñuy fal kooku tey li ñuy jooytu ci suuf yu bari kooku moo koy def donc nañu xool bu baax ki ñuy fal nañu xool bu baax ku ñu wóolu bañ a topp rek ki leen di jox 5000 wala ki leen di jox 10 000 wala ki leen di jox saaku ceeb ki nga xamante ne moom moo war a présider à la destinée de leur commune maanaam moo leen dina la jiite juróomi at yi di ñëw lu ñu fa joxe ci suuf moo koy joxe lu ñu fa joxe ci ressource naturelle moom moo ko moom en tout cas moom mu ngi impliqué wu na si kooku dañ ko war a tànn ci tànnin boo xamante ne dañ koy teg si critères yoo xam ne sellaayu ak jikko yu rafet dañ ko xamal. laaj na ko de. mais bañ a jël rek koo xamante ne neex na ma wala koo xamante ne daf may jox junni wala lenn beneen appel bi maa ngi koy def ci population yu Notto Diobass fat ñu weesu dañu am lu metti lu leen dal muy wàllu vol de bétail tey nag avec une impunité boo xam ne dafa xaw a sax doy waar ci diggante lu matul ay weer yu gàtt rek lu tolloog 279 xar. sàcc nañ ko foofu yoo xamante ne yu si bëri ay race laadum la ku ne xam ne laadum ak race yi nga xamante ne daf si am benn ndaw boo xamante ne Ndongo Fall la tudd moom dama ko xam personnellement ci recherche bu muy def ci wàllu xar jël li nga xamante ne moom mooy ay race cloné ko pour am xar yu baax dem ba am xar yu baax ab jeune boo xamante ne dafa toog ci goxam pour développer goxam bokkul ci jeunes yi ñëw Dakar fii di taxawaalu élevage lay yëngatu maraîchage lay yëngatu liggéey ba def noonu lu jaar ci ay dizaine de xaram yóbbu ko mu dem ba jàpp sàcc yi d'ailleurs bi ñu commencé def ay mbir xaw ma daal nu mu demee ba ñu libéré leen vraiment loo xamante ne lu metti la lu dal askanu Notto Diobass vraiment ñu ngi woo autorités yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités locales yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie police ak tribunal ak ñëpp ñu jàppale vraiment éleveurs yi ba li nga xam ne moom mooy vol de bétail vraiment ñu wàññi ko bi ci mujj nag mooy vraiment di dellu di woowaat vraiment le président ci document bi nga xamante ne processus bi nga xamante ne ñu ngi ci nekk muy processus de réforme foncière vraiment na ko dem jusqu'au bout 1964 ba tey ñu ngi ci topp di daw 90 commencé woon nañ ak plan d'action foncier mujjul fenn 2004 déjà bi président ñëwee président Abdoulaye Wade commencé woon na benn processus 2008 ak Serigne Diop mujjul fenn bii tamit vraiment amoon nañ ci yaakaar dépensé nañ ci lu bari vraiment li nga xamante ne jot nañ ci am ak néew nañ ko jël ak vision bi nga xam ne moom la am ak orientation yi mu dégagé mu impliqué acteurs yi vraiment pour que ñu mën dem ci réforme boo xamante ne conflit foncier yi am yëpp ñu mën ci anticiper ba nga xamante ne 90% alerte yooyu muy wax dina wàññeeku ba mën a dem ci maanaam 5 wala 10% vraiment loolu aussi ñu ngi ko ciy woo di la sant di la gërëm nag vraiment di la woo tamit ci suñu conférence de presse bi ñu war a def vendredi incha allah waa CRAFS dañu war a def benn conférence de presse pour exprimer wu justement ci li nga xamante ne moom mooy actualité nationale en lien avec le foncier jërëjëf. jërëjëf voilà Thioune sa dernier mot parce que affaire bi. dernier mot mooy inviter le président de la République mu appliquer parce que li ñuy étudier lii mooy rapport bi mujjee commission ñoom Doudou Ndoye
commission ñoomin professeur Franc lépp jaar na fi mais commission bi ëpp solo mooy jooy yi nga xam ne askan bi ñoo ko ëmb di ko jooy ñëw tegal leen ko ba nit man cee rocc lu mën a nàmmee koo wax ci la waxtaan mu jot di ko ràññeel xam ne que ñoo ñuy jooy ba tey ñu ngay jooy te la nga teg te boo ci jógul waxoo ci jooyee continuer am na fu muy mujj ci ñoom jàmm nag li koy indi di ko lal mooy ñu appliquer nit ñi lu jub lu jaadu beneen bi ci des nag mooy li mu wax léegi ñu ngi ci waxi fal ku nekk jël nga sa gafaga la nga am yaa ngi koy joxe waaye nag sunu suuf sii du marchandise gis nga ay dëkk ngi gerte yi seeni suuf dañ koo jël ci ñoom te kuñ jël nag say suuf jël nañ sa bekken parce que sa ruux lañ jël sa tekki ëllëg dana jafe sa dund doo xam foo koy waxee li ñu xam nag te xam ko mooy ñun lébu yi dañu am suñu république waaw république traditionnelle lañ am di ko doxee du Macky Sall ay tànn suñuy coutumier ak kii ku yëpp dañ ko say daami nekk sa grand boo dem di uy ji parc ak palais suñu suuf kenn mënu ko fa hypothéquer parce que bu fekkoon ne tey ñii soli grand boo ki daami nekk di taxaw di feesal palais amal nañ ñu njariñ Ngor du jooy Wakaam du jooy Tëngéej du jooy Nduxoro du jooy Kunun du jooy Yeen du jooy ma bëgg nag ñu xam loolu suuf sii nag suñu bekken lañ ci teg ci jàmm ak salaam kuñ ci occiw ay nag boo ne tàng na ñu ne la jër boo ne sedd na ñu ne la guy ku yow rek ba noog suñuy suuf ñoo ko moom nañu delloo suñuy suuf. waaw mais pourtant élection yi jox na leen occasion pour nga gaa ñi nga xam ne ñoo joxe suuf yi ngeen sanctionné. bu fi kenn fal jaaykatu suuf yi jaaykatu suuf bu leen kenn fal. daaw ñëpp ay commerçant foncier lañu ay délinquants fonciers d'ailleurs. parce que moom ñu ñuy jaay voilà Daouda Diop def naa yow léegi laay yaay tëj. waaw d'accord et puis nga waxoon tamit d'abord incidence suuf tamit si. comme ni ma ko waxoon comme beeg ak lépp loo xam ne la culture yëpp rek nii ñuy toog mel na dañ koy pasare li mu mën jur quoi. d'accord effectivement comme appel bi fay def aussi je pense que nit ñi jooy suuf yëpp ñi ci bari ci seen i maire fi mu toll nii am nañu occasion bu fekkee te ni seen maire daan def loolu noonu c'est l'occasion de le sanctionner positivement ou négativement ñoom ñooy décider askan wi ñoom ñooy décider ci loolu ñu waxaat rek encore une fois que réew mi mënul dem te suñu suuf si sàmmuñu gis nga li nga wax ci Maroc lu am solo la. gis nga valeur bi ñu am suuf si moo ëpp doole fuuf or bi ñuy am ak yooyu noonu parce que or bi ay benn nit a ciy bénéficié wu de suuf ñun ñëpp même ki bayul day bénéficié wu ci meññeefu mbay kon faaw ñu sàmm suñu suuf soos noonu beneen bi ma ci doon teg rek xëy na comme sama nattaango fay brossé na ko peut-être bokkul woon ci débat bi moo tax dugguma ci mais ku wax bay wax sàmm bu waxee Notto Diobass man Notto Diobass laay jàll dem dugg taset du ne bay rek mooy bay grand voilà bu ma duggee Notto Diobass damay dem ci taset ndongo mi muy wax xam naa ko man damaa bokk d'ailleurs ci kuréel gi nga xamante ni dañuy défendre le vol de bétail au niveau de Notto Diobass effectivement li mu wax ba am na gis nga doyen gis nga réew mi suñu bëggee mu dox encore une fois li ma doon wax ci impunité maanaam ñàkk a fajal askan wi seen jooy parce que mënuñu comprendre ñu dëkk ci dëkk bu mel noonu diggante boobu mais am nañu brigade de gendarmerie amu fa woon comment se fait-il que mënuñu toog une semaine wala 2 semaines yoo xamante ni sàccum jur gi daf faa taxaw nit ñi topp seen ay sàcc ba jàpp ko d'après moom day ñëw sax dañu dem te il a prouvé dem ay procès verbal sax da ngay ñëw def déposition nga dem tribunal ñu tegal la beneen procès verbal bu bokkul ak yow bi nga defoon au niveau de la déposition encore une fois ñuy woo commencé ko ci président de la république moom ñoom ñoo criminaliser woon le vol de bétail mais boo criminaliser ab mbir nga gis ni dafa gën a yokk il faudra voir les structures yi nga xamante ni ñoo chargé de l'application ou de la mise en œuvre de ce texte là ça pose un réel problème aussi bien au niveau des gendarmeries au niveau des polices mais également au niveau du tribunal encore une fois buñ ci jógul problème de vol de bétail au niveau de Notto Diobass et au niveau du Sénégal de façon générale wax dëgg fa yàlla mi ngi delloo réew mi ginnaaw parce que comme ni mu ko waxee ndongo loolu mooy liggéeyam mais dañoo sàcc xaram yépp franchement mu nekk loo xamante ni c'est un cri du cœur franchement ñi ngi koy naqarlu di ko mettitlu ak ñeneen ñi man mi di wax ak yow ni jour 31 décembre suñu biir kër lañu toog ñu yéeg ci mur yi jégg ku yi baaxoon ci gétt yi yëpp ñu génne ko yóbbu SICAP bi sax dañ ko fay donc mu nekk yoo xamante ni daal franchement ñu ngi ñaan autorité comme bay ak sàmm ñoo ànd ñu ko ci doon dëggalgalaale di encore une fois pour terminer rek di wax ni suuf bay moo yor Sénégal nanu fexe ba suñu suuf si ñu sàmmaat ko fexe ba baykat yi ñu box leen li ñu méngool ci suuf si encore une fois état du Sénégal bàyyi teeru domaine national yi muy immatriculé di ko jox ñi nga xamante ni ñooy privé yi te ñun bu ñu demee ci commune yi waxuma la titre foncier dem mais délibération sax pour ñu am ko ça pose problème au niveau des communes
mais suñu ñun ñi nga xamante ne doonuñu ay sénégalais jóge fa lay ñëw ñu jox leen ay titres fonciers mais y a problème dans ce pays là. Donc encore une fois ñuy woowaat suñu autorités yi ñu xamaat ni suuf si moom mooy développé gox-goxaat yi mooy développé réew mi ñu gën koo yor ci yorin mu méngu et que président de la république c'est encore un énième appel la réforme foncière bu ñu sañoon mu commencé ci yow bu ëllëgee leneen lu ñu ciy jooyanti bu ñu ci amee loo xam ne day am rëq-rëq bu ñu koy jooyanti ñu jooyanti ko di santaat di gërëm suñu nattaango yi ñu jàkkaarloo loon yow mii nga xamante ni yaa ñu invité woon ak waa Sud FM yëpp aussi ñu ngi leen di gërëm comme ni nga ko waxee woon ci njëlbéen lëkkaloo gi nga xamante ni am na ci Sud FM ak Forum Civil wax dëgg fa yàlla pour jariñ askan wi la rek yàlla na yàlla def loolu gën a yaatu ba ñi ngi doon déglu aussi képp ku nga xamante ni yaa ngi doon déglu ak foo manti nekk ci Sénégal ñi ngi lay remercier au nom de tous mes co-débatteurs ñi ngi leen di remercier ci déglu bi di wax ni débat bi liñ ci jublu woon mooy lépp lu nga xamante ni mën na joyanti suñu loi sur le foncier ak luy defar suñu nekkinu askan wi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu suuf moom lañ ci jublu woon lu ci dëng xëy na suñu matadi la rek waaye lu ci jub tamit ñu sante ko suñu borom bi di leen gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah. voilà vol de bétail bi nga xam ne nag dernière information kooku moom lañ doon wax léegi moom yàlla def jàmm si suñu problème ak Mali parce que Mali suñu nag yi lu bare fa lay jóge te déjà commencé nañu di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay yàpp bi il paraît que sax yóbbu nañ ko léegi ba 5000 francs et cetera kooku nag xam naa moom sekkee ni moom ñooy gën yëg ñoom mbirum yàpp bi ndax ñoom yàpp leen bëgg rek ngeen waxtaan mbirum yàpp leen bëgg voilà te loolu nag ak li nga xam ne mooy vol de bétail bi duñ defal nang te mën ni ko gën takkar naa seel parce que du fekkee ni Mali dafa tëj doyen daal loolu dana cher te duñ defal nang vol de bétail bi dana gën yokku donc nag nguur gi na si jóg bu baax